jërë ngeen jëf càll bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5 mbokk auditeurs yi amaat nañu mbégte rek ci kattanu borom bi teewaat fi ñu àddoo ngeen di teewlu si seen émission lu ci xam ñëwaat na nag ci nuñ koy defee rek samedi junne indi ci nag ay xeetu waxtaan wala léeg-léeg sax ñu dalal fi benn borom xam-xam koo xam ne xelam daa màcc ci jëm ca la ñuy waxtaanee léeg-léeg mu indi ñuy leeral nit ñi gën a mën a gindeeku daal ci ñu yittewoo ca naka mel ba tax ni nag tey nuñ koy defee rek ñoo ngi liy gërëm ñëpp di nag. Jox ku nekk wàcce am fu waaye mënti nekk rek di ànd ak seen rajo ñi nekk ca bitim réew ak ci biir réew mi yëpp tamit di déglu seen émission loo ci xam mu di émission askan wi ñu ciy faral nag di indi waxtaan yoo xam ne léeg-léeg daal lañ ciy yëkkati mooy xool rek lu ñu joyante yenn dogal wala lak léeg-léeg yu ñuy yëkkati pour rek askan bi seen dund gën a mën a mucc ay ba tax ni tey gannaaw ba ñu gërëmee ñu ñuy gunge baaxee leen émission bi di pharmacie nationale d'approvisionnement bi nga xam ni moo leen di baaxee émission bi pharmacie nationale d'approvisionnement xam ngeen liggéeyam moo ngi jëm ci wàllu yembal garab fépp ci Sénégal fépp foo dem rek di ngeen fa fekk seen i produits essentiels yi donc ñu ngeen mën koo jëfandikoo tamit ci njëg boo xam ni wax dëgg yàlla du lor poos kenn boo tax ni tamit nit ki lu mu am rek dina mën a faju ca bërëb ba mu ne kon nag pharmacie nationale d'approvisionnement seen liggéey yemb na fépp maanaam seen i garab yemb na fépp ci bërëbu fajukaay yi kon nag ak ñi nga xam ne ñu daa ONAS tamit seen liggéey jëm ci wàllu daal nu ñuy yembalee lii di dem ak dikk yoon ndox mu bon beeg ci Ndakaaru ak tamit ci yeneen i bërëb ba tax ni tamit loolee ña cay sànni ak la cay jëm yëpp tamit ñu gën ci tën a taxaw daal pour rek ñu bañ a fàtt yoonu ndox yi bon yi nga xam ne jóge ci bërëb yi kër yeeg ak bërëb yi ñuy liggéey ak yeneen ñi ci mel wala sax ba ci ndoxu tox bi pour loolee ñu mën ko mën a daal nit ñi mën cee mën a am tawféex bu baax a baax ba tax ni tey gannaaw ba ñu gërëmee suñu sponsor yi nga xam moo leen baaxee seen émission bi tey ñu fas yéene ànd ak mbokk auditeurs yi ñuy waxtaanee tey lu am solo jàpp nag ci xew-xew yu am jamono ji ak li nga xam ni Sénégal mu ngi koy dund jamono yëpp dégg ngeen Sénégal ñoo ngi wax ni dëkk boo xam ne jamono ji dana exploiter li jëm ci wàllu gaz ak pétrole la ba tax ni bañ ko waxee sax annonce bi naam bu nekkoon sax ay coow ak yëpp juboon na ci waaye tamit xol yu bëri wala xel yu bëri tamit demoon nañ ca li nga xam ne mooy koom-koom nga cay tukkee waaye am ñoo xam ni loolee taxu leen sax tax ñuy taxaw di wax wala ndax di xalaat ñeneen jàpp ni dëgg la luy indi koom la waaye tamit safaan wi mën naa gën a mën a jéggi dayoo ba tax ni ñi nga xam ni seen xel daa màcc jëm ci wàllu aalam ak ñeneen ñi nga xam daanaka seen xel daa màcc jëm ci wàllu sécurité ak ni ki mel doon yëg li ay kàddu naan nañoo war a taxaw tàggat nit ñi ca nañuy taxawoo ci li nga xam ne moo jëm ci Sénégal ak li nga xam ni moom la dégmal naam sax bu nekkee am ñu jàpp ni ñoo ngi koy door ba léegi ndaxte li nga xam ni nag moo koy firndeel mooy fan yi dégg ngeen ñuy wax ci wàllu exploitation gaz boobee ñu bëri sax dañoo jàpp ni daanaka mosuñu jàpp ni Sénégal moo ngi exploité ba jamono ji puits Gadiaga gi daal coow lu bëri jugg si ndax nag ak musiga gi ci tukkee ba nit ñi sax da ca faatu bu doon loo xam ni ñu bëri tamit jaaxle nañ si amuñu ci daal tontu wala sax amuñu si daal lu leer si seen i gët ñoo ngi jéem a xool nag ñenn ñi nga xam ne seen xel daa màcc jëm ci fànn woowu pour ñu àddu ci waaye léeg-léeg nag mu jafe lool ci ñi nga xam ne daanaka ñu ciy yëngatu waaye teewut tamit ñi nga xam ne tamit seen xel màcc na ci mbir moomee mën nañu gën a dimbali gën ñoo indi leeral ci li nga xam ne mooy la ca jëm tax na ba fi ñu toll nii dëgg la ba mu amee ba léegi naam ba léegi kenn mënu koo fay waaye ba tey tamit li nga xam ne mooy yeneen yi nga xam ne jàpp nañ ni mën nañ ko exploiter ji suba est-ce que Sénégal moo ngi waajal boppam ci yooyu yëpp ndaxte kuy jëfandikoo yooyu nga xam ni mooy li jëm ci wàllu pétrole bi gaz bi léeg-léeg nga dégg ñi jëm ci wàllu seen xel màcc jëm ci wàllu sécurité ak sûreté dañ lay wax ci norme wala daal nañ ko war a liggéeyee ak nañu war a sécuriser askan wi ba jamono ji sax li nga xam ne tamit mooy la cay tukkee mu bañ a indi loraange jëmale ko ci wàllu askan bi te jamono ji seetlu nañ ni sax ñi nga xam ne ñoo nekk ca wetu Gadiaga ak la ko wër ci wàllu rayonnement bi maanaam tàngoor buy jógee ci fànn woowu mu ngi indi yeneen maanaam jiya jëmale ko ci askan wi est-ce que loolu tamit la ca jëm ñoo ngi cay taxaw ci fànn woowu te nag ñu war a samp laaj jëmale ko ci fànn woowu ndaxte nag gis nañ ni nit ñuy transporter li jëm ci wàllu hydrocarbure est-ce que loolee moo ngi tegu ci yoon li nga xam ne tamit moom la ñu nar a exploiter li nga xam ne fa la ñu moom la ñu dëgmal est-ce que loolee tamit risques yi ci waru ak yooyu yëpp tamit Sénégal mu ngi ciy waajal boppam ba tax ni nag tey bëgg nañ si indi waxtaan ci 88 628 98 98 naam bu nekkee sax ni
ñu bëri jàppoon nañ ni bon Sénégal gaz ba ca buñ koy exploité comme dooruñu koon waaye nag li nga xam ni moo jëm ci wàllu puits Ngadiaga gi wane ni donc yàgg nañ ko exploité am na ñu naan sax depuis 94 ak waaye daal lu ci mënti am tey ñàkk ñu am ci ñuñ ci leeral moo tax ni nag loolee tamit mu si bonne gouvernance ñu xam ni rek wax dëgg yàlla lii ca fii la jógee ca fii la jëm ca nii lañ koy jëf leen kook yooyu yëpp tamit mu gën a leer ci askan wi du ñàkk ñoo ngi jéem a jokkoo ak kenn koo xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu loolee pour mu indi ñu ay gindi ci loolu waaye nag depuis sànq ba léegi ñoo ngi jokkoo ak mu daa jàppandikul waaye teewul tamit askan wi dinañ leen laaj ci loolu yi nga xam ne mooy li ñu fas yéene waxtaanee jëm ci wàllu lii nga xam ni moo di daal produit yi ñu nar a exploité est-ce que risques yi ci jëm ndax ci Sénégal moo ngi ciy waajal boppam si 88 628 98 98 nees kiis lay doon gannaaw nag bañ leen dégtalee lii si seen rajo Sud FM waaye nag bëggoon nañu laaj tamit xalaatu kenn koo xam ne xelam daa màcc ci fànn woowu ndax ci tamit baax na ci tamit ñu am ci gis-gisu borom xam-xam kuy yëngatu ci wàllu alam ba tax ni ak tamit ci wàllu tamit lu jëm ci wàllu kaaraange bu ci catastrophe naturelle ñu xool yooyu yëpp tamit ñu saytu ko ñu ngi ci ligne bi ak docteur Alioune Niang Mbaye waa docteur Alioune Niang Mbaye ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar Moussa jërëjëf. waaw yow da nga bokk ci benn observatoire yi ngeen ñi yëngatu ci wàllu maanaam luy pétrole ak gaz ak yu mel noonu tey nag ñuy waxtaanee ci li jëm ci wàllu li nga xam ni moo di situation Sénégal ak li nga xam ne moo di face aux catastrophes ndaxte gis nañ ni prétexte bi mooy puits de Ngadiaga weer ak lu teg ngi nii mënuñu ko gérer te Sénégal ñu bëri sax yéegul ñëwoon ni dañuy exploiter gaz bi waaw ñu bëri réew nañ ko mbir waaye teewu tamit ñu ne Sénégal dëkk buy exploiter ji pétrole ak gaz la. Est-ce que ci jëm ci wàllu maanaam les risques ak li jëm ci wàllu catastrophe yi si seen xalaat na ngeen jàngatee ni Sénégal est-ce que ñoo ngi préparé wu vers ça. waaw jërëjëf Moussa ñu profito ci antenne bi nuyu seen auditeur ak seen auditrice yëpp. nuyu képp koo xamante ne mi ngi ci waxtu yu ñu toll nii di ñu déglu. laaj bi nga laaj lu solo lool parce que d'abord il faut ñu wax lan mooy risque ak lan mooy catastrophe. oui. maanaam risque mooy ji ju mën a ñëw. catastrophe nag mooy ji bu ñëw ba pare. oui. ñaar ñooñu bu ñu leen différencier dina tax ñu xam ne bu ci nekk si ñëw. dafa am lu ñu war a doxale par exemple risque. comme ji bu mën a ñëw la mën naa bañ a ñëwit moom dañ koy waajal. waaw. dañ koy waajal ba nga xamante ne bu ñëwee dañ koy dañ koy daaneel te du jafe. dëgg la. waaw léeg-léeg nag catastrophe bu ñëwee. su fekkente ne kenn. defuloon lu ñuy wax plan de mitigation wutal ko ay jumtukaay yi ñu koy attaqué bu génne catastrophe bi mën na metti mën na yàgg. léegi foofu nag ci côté environnement bi bon dafa am lu tubaab di wax dilemme maanaam alal bu nekkee ci suuf si dañ koy exploité. waaw ndax dafay amal njëriñ doomu aadama yi dafay amal njëriñ état bi. dafay nekk loo xamante ne aussi day ñuy permettre suñu réew am doole ci ñu muy jëflanteel. donc doone rek dafa am ay jiy yu su mën a suq ko duñ ko def déedéet. mais ci gàttal tamit bon buñ ko waree exploiter tamit dina jaadu ñu def li ñuy wax ce qu'on appelle des plans de mitigation. plan de mitigation mooy lan. loolu mooy maanaam avant même ñuy exploiter ñu toog xool yan xeetu jafe-jafe lañ mën a jànkoonteel suñ koy exploiter yan xeetu ji yi ñoo mën a am. léegi nag yooyu dañ leen di wutal saafara avant muy ñëw. bu ñëwee rek ñu attaqué leen. bon déjà pour man Ngadiaga bii dafay nekk benn genre exemple bu ñuy wan ni. maanaam ci wàllu gestion catastrophique risques yi. ji yi nga xamante ne mënees nañoo ñëw mënees nañoo bañ a ñëw ak ji yoo xam mën na dal suñu kaw dañ leen gën a war a waajal suñu leen di waajal nag. dafay am acteurs yi ci bokk yépp ku ci nekk lu ci doon sa rôle. maanaam dinañ xool lan mooy doon rôle état ci waajal boobu. loolu moom mooy tax par exemple ñu dellu soit teg ay normes yoo xamante ne tant que amoo ko dinañ koy war di mën di saytu di ko xool. pour que peut-être du ñu am ay jafe-jafe ëllëg. waaw. entreprise privée yi tamit que saalika dafa am loo xamante ne daf leen di war ñoom it ñu daal di waajal seen bopp waajal seen ay liggéeykat. waajal tamit askan ya nga xamante ne ay dëkkandoo lañ ak ñoom. loolu tamit dina ci am solo. mais dina am ñoo xamante ne aussi ñëw dañ ci am benn rôle mooy communauté bi nga xamante ne ci seen gox la ñoom it ñu waajal seen bopp kon ci gàttal daal ji boo xamante ne mën naa ñëw mën naa bañ a ñëw. ak ji bu dal suñu kaw par yooyu yëpp dañ leen di saytu. pour que environnement bi tamit ñu mën di ko préserver parce que
su fekkente ne rek rocc nañ alal bu ñu bëgg lool. te teewul à peu près ñuy am ay jafe-jafe loolu du gën Moussa. mais li ñu gis nii ak li xew jamono ji est-ce que jàppoon nañu ni waajal nañu loolu wala ndaxte Sénégal daanaka si mbetteel la ñu yeewoo dañu xëy rek ñu ne puis maanaam benn teenu gaz mooy lakk est-ce que loolu jàpp nañ ni ci wàllu bonne gouvernance nit ñi waroon nañu ko mbetteel la woon ci ñoom wala waroon nañu leen préparer ci loolu. waaw tant que xooloo société bi ca na muy fonctionner te nañ ko tëggee. ak lu ñuy wax étude impact environnemental ak yooyu mënoo cee prononcé wu. mais yaakaar naa société boo xamante ni mi ngi ñëw di sañ ci benn gox dina def lu ñuy wax. étude impact environnemental. waaw loolu moom mënta ñàkk parce que tamit mën nga effectivement exploiter alal ju nekk ci biir gox. te fekk du am ay gaañ-gaañ. beneen bi aussi muy loo xamante ne peut-être sociétés yi tamit dañ cee war di gën di bàyyi xel. mooy dañu war a am ay spécialistes yoo xamante ne seen rôle mooy gérer les risques et catastrophes. léegi nag gérer ay risques et catastrophes du ni rek dañuy bàyyi ba mu am ñu génne suñuy jumtukaay. mais dina am un système de prévention maanaam dañuy defaru fàggaru. d'accord docteur dëgg la am na loo am ni mën na indil koom dëkk yi waaye tamit waruñu koo teg rek maanaam ñàkk koo bañ a exploiter parce que te waa dafa war a li ko war a encadrer la moo ko war a encadrer. waaw encadrement bi d'abord mi ngi déparé ci ñu teg ay textes sur le plan juridique. yoo xamante ne dañ koy saytu pare entreprise di ko appliquer. mën naa la jox benn exemple tey entreprise boo jël. war na encadrer li ñuy wax responsabilité sociétale d'entreprise. ça c'est extrêmement important. oui mais aussi entreprise boo jël dafa war am benn plan de risque management. plan de risque waaw plan de risque management bi mooy ni par exemple moom ci activité bi muy def. mu xool lépp loo xamante ne mën na indi ay jafe-jafe wala luy lor alam bi wala luy am ay jeexital ci askan wi mu saytoo ko loo xamante ne dina mën a am alal ca la muy exploité mu suñu njëriñ parce que kenn duñ ko exploité mais li ñu fi am alal tamit ñu góorgóorlu ba nga xamante ne duñu am yenn jafe-jafe yi bu loolu weesoo dinañ fexe ba nga xamante ne aussi avant ñuy implanter benn entreprise nañ def benn étude impact environnemental. loolu duñ fa bàyyi dara dañu war a xool lépp loo xamante ne war na mën a nekk ay jafe-jafe. waaw suñ ko mënta saafara. ñu seet naka la ñuy def ba nga xamante ni dañ ko mën a joyante ci kaw noonu tamit la ñu war a jël risque yi li xew nga jege tey. nekk na loo xamante ne peut-être mu ne soon nañ ko prévoir daal lii mën naa am. léegi nag su amee ñu xool. selon les scénarios yu bëri nga teg ko nga seet naka ngay def pour que nga mën a teel a agir. ba nga xamante ne du egg foo xamante ne boo ko bëggee saafara day jafe. tey àdduna dafa demee noo xamante ne amul lenn lu ñu mënul prévoir lu nekk mu des nañ koo prévoir. oui mais situation bi ni ki mel fu mu ne nii est-ce que jàpp nga ni donc si li jëm ci wàllu risque ak catastrophe nan lañ ko war a waajalee ndaxte nag gis nañ ni dëgg la am na ñu déjà implanté wu am na ñu fas yéene ñëw li jëm ci fànnoo tamit nan la ñu war a préparer woo pour ça. waaw préparer wu mooy avant ngay commencer exploiter. da ngay daal di indi sa plan de risque loolu la ñuy wax plan de mitigation. risque bu ci nekk da nga ko cee def mais nag risque bu ci nekk boo nee mën naa am. xam nga risque mooy loo xamante ne ci olof mooy loo xamante ne jafe-jafe la mën naa am mën naa bañ a am. waaw waaye teewul da nga koy teg boo ko tegee ba pare nag doo taxaw rek daal di ne mi ngi nii lii la léegi da ngay ñëw ni yenn solution nga teg. mais booy teg solution da ngay teg solution yi gën a baax. sur le plan technique solution yi nga xamante ne ñooy gën a yomb. sur le plan matériel mais nga teg solution yoo xamante ne aussi du coûter xaalis bu bari. mais boo tegee solution yi tamit da nga war a wax ñen ñooy. partie prenante yi maanaam solution boobu su ma ko bëggee jëmal kan ak kan laay soxla maanaam day nekk loolu rek da nga ko denc sa tiroir bu jafe-jafe bi amee rek da nga koy génne xeexu day benn vaccin soo xoolee tey vaccin bon boo demee ba xam ni feebar bi lii moo koy joxe yow vaccin boobu da nga koy jàng xam ko nga jël dara ci moom wala moom ci boppam nga wàññi ko boo ko jëlee defar vaccin boo ko dugalee ci biir doomu aadama daf koy ëpp doole teg ay soldats yoo xamante ne bu ñu demee ba ëllëg su génnaatee day fekk doomu aadama bi denc ne ci biir tiroiram la mu koy reyee. maladie bi du dem. c'est la même chose noonu lañ di war defee. mais tey suñu réew dafa toll nag foo xamante ne maanaam
gaz ak pétrole man dama gëm ni dañ ko war a exploiter alal la bu ñu yàlla jox. mais buñ koy exploiter tamit dañu góorgóorlu ci gestion des risques et des catastrophes. oui mais actuellement ak gars yi l'année passée voté nañ loi bi loi 69-29 c'est bien ça. modifié nañ ko am nay modification yi ci am ak yooyu est-ce que loolu dina jël en compte li nga xam ne mooy li ñuy dégmal wala am na ñuy jàpp ni dak lii daal ça n'a pas sa raison d'être. non c'est que loi boobu buñ ko yóbbu ci temps boobu xam nga boo jëlee benn entreprise bu nekk tey. Sabodala di liggéey. entreprise bi dafa am loo xamante ne moom mënu ko def bu fa duggee rek daf fekk état bi nangul ko mu dugg fa. mais lu bëri loo xamante ne tey aussi day am souvent entreprise ba ca fa mu nekk moom mooy incarner responsabilité am. dafa am lu ñuy wax responsabilité sociétale muy digganteem ak askan ba mu fa fekk. dafa am lu ñuy wax responsabilité environnementale mooy que ni moom gox bu mu dugg dafa am loo xamante ne moom moomu ko askan bee ko moom. bu mu yàq environnement ba nga xamante ne ëllëg alal ja day jeex kenn dootul mën a jëriñoo loolu. dafa am nag benn responsabilité aussi bu am solo mooy la responsabilité juridique. état bu la bàyyee nga dugg rek dafa am loo xamante ne da nga ko war def mais justement. mën nañ di contrôler ba lépp dañ ko war di ko contrôler ba nga xamante ne. tey bu ñu amee benn jafe dinañ si mën a situer les responsabilités. bon catastrophe bi ñuy wax nii tey ci entreprise gaz ak pétrole mooy ni. booy exploiter gaz ak pétrole avant ngay tàmbale soo gëstoo di nga xam risque ya nga mën a jànkoonte lépp. risque mooy loo xamante ne gàllankoor la jafe-jafe mais mën naa bañ a am lañ koy tuddee. mën naa bañ a am. mais boo ko waajalee daal di ne su ñëwee nii laa koy faje ak ñii laa koy faje bu ñëwee doo sonn. mais nag bu demee ba jafe-jafe bi ñëw nekkatul catastrophe la dañ koy gérer. d'accord mais les conséquences allez-y waaw allez-y mais dama bëggoon laaj conséquences dañuy xool catastrophe bi. maanaam ban xeetu catastrophe la. waaw mën na nekk lakk mën na nekk explosion mën na nekk lu ne. catastrophe boobu bu ñëwee tamit war dañ mën a xam lan moo ko war a mën a causer. boo koy faj day yomb mais catastrophe bi aussi. dafa am noo koy xeexee ak ay ak acteurs yi. ak yenn produits yenn jumtukaay. mais justement ñoo ngi wax ni produit daanaka amu fi pour faj daanaka dañ koy jëlee bitim réew pour maanaam pour mën a fàtt li nga xam ne moo di teen beeg ni mel. loolu du yoon. waaw loolu du yoon parce que jafe-jafe boo xamante ne dafa war a mën a am. ci béréb lépp la koy saafara tamit dafa war a teew. waaw su fa neewul. loolu dafa am lu ñuy wax le temps de réaction. temps de réaction bi oui. temps de réaction dafa gaaw xam nga benn affaire mën naa génn léegi. soo amee benn temps de réaction bu gàtt balaa muy egg ci benn ampleur rey nga ko dee na. mais bu dee yow sa temps de réaction dafa gudd lool yow tamit ni ngay allonger temps bi problème bi moom it noonu day gën di jaxasoo di gën di yokku. di am yeneen yi muy laal donc day gën a complexe. très bien moom problème boo ko teelul attaqué. dafay yokk complexité am. dafay yokk moyens ya muy laaj pour nga faj ko. dafay yokk xam-xam ya muy laaj pour nga faj ko. loolu mooy situation comme par exemple benn bassin boo demee tey benn exemple bu simple. foo xamante ne dañ faa war a am ndox pour en cas de risque. bassin bi da nga koy gas bétonné ko. réserve d'eau lay tudd. même ndox ma nga koy dugal war nga prévoir fan lay jóge pour que bu jafe-jafe amee boo waree tànk toog bu yàgg. waaw. d'accord comme les bouches d'incendie yi nga xam dañ koy fatt wala léeg-léeg ci marché yeeg yooyu pour réaction bi gaaw bi mais même aussi entreprise yi tamit war nañ am ay jumtukaay yoo xamante ne écoutez système adduction d'eau yoo xamante ne bu ñu soxloo ndox day yomb day gaaw réaction waa si d'accord mais du doon loo xamante ne aussi dañ koy teg noonu par exemple boobu mën nga ko ci station essence yi tey ñoom xam nañ loolu foo leen fekk dañuy yor seen ay saaku suuf bu jafe-jafe amee rek nga daal di ci xëpp suuf. très bien mais les conséquences par rapport ak rayonnement bi ñuy wax ci puits bi est-ce que conséquences yi ci village environnant yi rek la wala mën na jéggi dayoo ndaxte nag. xam nga dafa am lu am ba Moussa environnement mënoo ko wutal ay muru béton frontière. waaw. bu xasee ba jafe-jafe am sa. il faut nag nga saytu ko xool lakk ba lan lay génne. mais mënoo koo arrêté. fu ko neex mën na faa dem. parce que dafa am lu ñuy environnement direct mooy ña ko jege. waaw. environnement immédiat mais am na environnement lointain. selon la xew selon jafe-jafe ya fay am mën nañoo am ay conséquences yoo xamante ne environnement mënoo ko wutal frontière. mooy li may faral di wax rek tey changement climatique yi ngay gis nii. oui. ñun africains yi xëy na ñu ngi ci situation de pauvreté ña ngay dagg garab ya ña ngay bay num ñu neexee
ñu ngi kër si pour dund parce que dañuy nekk ci économie de survie. mais am na fu muy toll foo xamante ne bu amee ay conséquences day laal ci pays développé. très bien. maanaam avant mondialisation di am environnement moom moo ñu njëkk a mondialisé. oui daf ñuy wax ne benn environnement am yéen ñëpp ko bokk gis nga ñeen ndóol bu ñu leen continuer bàyyi ñuy ndóol. ñu yàq environnement bi di détruire les équilibres écologiques. bu fa jafe-jafe amee du bàyyi kenn ñëpp lay laal. jërëjëf docteur looloo waral alalu àdduna ñëpp ko bokk. jërëjëf docteur. donc ci société yi tamit dañ góorgóorlu ñoom it di am ay plan de risque management. te di boole ay associé ay acteurs yu bari ONG bu ñu bàyyi kenn. pour que bu situation taxawee. dañuy réduire les délais de réaction. mais en même temps solution bay faj la leen dal mi ngi ci benn tiroir da nga koy génn rek def ko ci. dëgg la jërëjëf docteur Alioune donc Niang Baye di fàttali nekk yow da nga jiite benn institut di maanaam di wax ci wàllu alam beeg ni ki mel ñoo ngi lay gërëm sant si intervention bi kon nag bokk ci benn observatoire yi nga xam ni ñooy saytu li jëm ci wàllu pétrole ak gaz fii ci biir Sénégal kon ñu jox kàddu gi askan wi ñoom tamit ñu wax lañ ci xam ci li nga xam ni mooy est-ce que Sénégal moo ngi waajal boppam ci ay risques ni ki mel ci gestion catastrophe yi am na ñu naan sax man yenn spécialiste dañ naan Moussa déedéet bañ nañu catastrophe naturelle mais les aléas la ñuy wax donc de toute façon waaw conséquences yi mooy catastrophe mais de toute façon nañu ànd ak ñoom rek asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Moussa ñoo ngi lay ziar waaw. ñu ngi leen di ziar. ñoo ngi lay dellu ziar taarikala. di leen nuyu di ñaanal pharmacie nationale d'approvisionnement. oui. moo ñi mu àndal ba tax nu mën a wax ci sa antenne bi. dëgg la. di ñaan ñi ci des nañu ñëw. incha allah. ndax poste bi diis. jërëjëf waay. alors li nga indi tey jii am na solo goo xam ne kii bu ñu ko yemale rek ci gaz. dafay lamb secteur yu bare. oui. xam nga Moussa ñun suñu problème mooy lan. dañu dul waajal. gouvernement wu Sénégal du waajal. yu mel nii bu fekkoon ne bi waajal nañu ko. kon lii xew du xew. parce que mënu ma comprendre lu toll ni état benn teen di tàkk ñaati semaine mënuñu fexe ba fay ko ba di jëli ay américains ñu ñëw ji di ci intervenir yooyu yëpp mënoon nañu ko waajal avant lii di am. beneen ba ca des mooy Moussa xam nga ñun gouvernement politique lañu yor. gouvernement politique lépp lu muy def da koy politiser te dafa am loo xam ne nag bu ca politique bu duggee mu yàqu. parce que li ñëpp bokk boo ko politiser dafay yàqu ndax booy politique moom sa parti ngay politique loo politique. mais gestion risque ak catastrophe na lañ ko war a politiser loolu maanaam ay jéeya na lañ ko war a politiser. mais c'est-à-dire ni ñu koy politiser. c'est-à-dire dañuy jël koo xam ne kii xëy na politique la. expérience compétence ba mu war a am du ko am. parce que bu fekkee ne bi da nga dem bay nommer mën nga jël ay politiciens mais nga def leen ci place politique. mais ñi nga xam ne bi nag ay boroomi xam-xam la loolu lañ daan wooye gouvernement ay technocrate. waaw. nga def leen ci poste yooyu. mais daanaka ñuy liggéey lu bëri techniciens yi daanaka ñooy def liggéey bi ci biir waaw. mais techniciens yi xëy na technicien bi mën na indi xam-xamam. waaw kenn bu ñu xam-xamam te technicien bi yiliful nekkul. dëgg la nekkul ci bopp bi. dëgg la day def gindi xam-xamam ba pare teg ne lii nañu ko def lii nañu ko def. mais man mi ko yilif di politique. mais ma seet sama benn waay boo xam ne bi politique la ma dugal ko fa. lan moo waxoon du ko def. dëgg la mën na nekk. catastrophe bu ñëwee musiba am. dëgg la mën na nekk. loolu mooy li fi am fi mu ne Moussa. parce que gouvernement bi lépp politique la. politique nag baax na mais dafa am loo xam ne lii politique àggu ca président bu ñu ko contrer dëgg la parce que ñu ko contre dañu ko contre sur le plan politique ak itam am na yoo xam ne dañu ko ci contre lu demee ni liy xew ndax it lu ñëpp bokk bu ko àkki mooy yow rek da nga ciy boole nit ñi bu ko defee kenn ku ci nekk wax la xalaatam. bu ko defee dana woyof ndax Moussa dañu ne. sëñ Cheikh Tidiane moo ko daan wax ni yal na yàlla yokk leeram. mu ne jafe-jafe bu ñu ko bokkee mu woyof. waaw waaye teraanga bu ñu ko xëccoo mu soppali ko musiba. est-ce que waaw. kon bu fekkee ni bii dañoo jël am réew teg ko ci sa loxo réew mi am ay pàcc. pàcc bu ci nekk am ñoo xam ne ñu def leen concerné. la nga xam ne lii xam-xama koy doxal da ngay wooy ña ko mën donte la kooku dafa laa opposé sax te moo ko mën jox ko. la cay àqam nga jox ko. mais bu fekkee da ngay jël lépp ngar daa jóg. yàlla rek mën a matale. doomu aadama rek la mën a doon nit day fàtt nit day juum. kon bu ko defee liñ ci war a wax lépp xëjul ci émission. dëgg la. mais daal
yu mel nii bu dee am heureusement que xëy na benn teen la mais tey jii yàlla nañ ci yàlla musal am na catastrophe yoo xam ne xëy na dañu koy xalaat mais des ko tudd ci làmmiñ. waaw bu fi amoon tey jii musiba dana am. mais ci wàllu transport hydrocarbure bi yow da nga yëngatu ci wàllu syndicat léeg-léeg nga dégg ñenn ñi conditions ñuy liggéey baaxul ndaxte nag léeg-léeg nga gis oto yoo xam ne mbànd yi ñuy tàkk ak fu ñuy dox ak si tali beeg nu ñu war a daw yëpp Moussa ñi ciy liggéey dañoo revendiquer bay bëgg. te dañ ci lot. bis bu ne nga naa dañuy déposer préavis de grève ñu nëppal. dig leen ñu commencé liggéeyaat. Moussa condition yi ciy liggéey boo jëlee benn soudeur. nga dugal ko ci benn kii ne ko kaay soudeur ma kii parfois mu ñëw fekk ci essence. waa mu fekk ci leneen. mu taal sali moom mu tàkk ci kawam. wala nga dagg benn fer war ko transporter fer bi wadd dal ci sa kaw. ñaati catastrophe moo am ci port bi ñaati catastrophe ñoo am ci entreprise yi. am na fi yoo xam ne da ngay gis ay nit loolu xaw na yàgg tuuti c'était dans les années 80 et quelques. nga gis groupe ouvrier dugg ci benn kii di ko defaraat. ñu ñëw taal rek mu explose fekk pétrole nga yoon ci biir kenn génnul. loolu bari na fi am na accident yoo xam ne du ñëw ci rajo. xëy na caisse de sécurité moo ko yëg. boo demee ci kii Dakar Naav. nga dem fu mel ni Senelec. ak lu demee ni Sococim. mais accident yi fay am accident mara détaillé. mais loolu lépp dafay am du dem ci kaw mais bu fekkoon ne bii dañuy état bi dafay am droit de regard. ci entreprise yi nga xam ne dafay yor chantier yu mel noonu. mu di ca xool di yóbbu même ay inspecteurs ñu di ko xool. jërëjëf permettre aussi. service yi nga xam ne yii dañu nekk ci côté boobu lu demee ni inspection du travail. d'accord ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk mooy premier rempart bi nga xam ne bi ñoom la ñu war a waxal. jërëjëf mais inspection du travail tey ji boo fa demee. ñi war a déplacé wu tey dem dans une entreprise. fii li lakk nii tey ji xëy na ñoom bu ñu fa demoon danañu mën a inspecté nañ lii nangam ak nangam ak nangam. mais inspection bu fekkee ne bi tey bu bëggee dem day luwee taxi mbaa amul benn oto lay yor. oto bi sax xëy na léeg-léeg ñu pousse ko. et pendant ce temps am na ay autorités yoo xam ne ñu ngi dawal ay oto yoo xam ne la yàlla xam doyul. d'accord mais Moussa ça pose problème. jërëjëf sëñ Moussa ñu ngi lay gërëm si intervention bi kon ñu jël ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 c'est vrai que ni dëgg la est-ce que tamit Sénégal préparé wu na ci lii nga xam ne daanaka moom la ñuy wax nii daanaka lii dafa mel rek mbetteel la ci ñu bari naam ci ñenn ñi wala mën nañu wax ci ñenn ñi waaye teewul tamit tant que ñoo ngi ci bërëb boo xam ne daanaka yi tamit feeñ na fi day xéewal na lañ ko war a saytoo na lañ ko war a gérer loolu nag lañ ci la ñu wax ni est-ce que tamit ci wàllu wàccaay ñoo ngi tàggat ndaw yi est-ce que ñoo ngi former ndaw yi est-ce que tamit li fi nekk ci wàllu nu ñu mën a gérer yooyee maanaam moo ngi fi ak yooyu yëpp boo tax ni tey nag ñu di prétexte bi pour waxtaanee ko ci 88 628 98 98 na lañ mën a def boo joyante ñu laaj ci borom asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Moussa. naam. sa mère bi mu ngi lay laajte de. waaw kooku. mère Ndiaye mu ngi lay nuyu lu bëree bëri. waaw maa ngi koy fay lu bëri mère Ndiaye. vraiment ku la bëgg la quoi isaa yi toll na xam naa bëgg bu dee mu ngi jël rajo tekk si nopp yi moom kii Moussa Thiam la bëgg ndeysaan. jërëjëf yar na yàlla bëgg. Alaaji Moussa. waaw. li nga système Sénégal. fii ak autorité yi maanaam ñun tëggee réew yi politiciens yi ñu ngi ko doxalee réew Alaaji Moussa. li ñëw ko waxee xam nga lu tax Moussa. Moussa ba nga nekkee journaliste ba léegi est-ce que moo ko nekk milliardaire. ba nga nekk journaliste bi Baye Omar Gueye moom ñaata at mu ngi nekk ci rajo est-ce que nekk na milliardaire. mais politiciens yi ngay gis ñu dugg ci politique bi xoolal 2012. waaw ñu ànd na Macky Sall fu ñu ko gis milliardaire la xaalis fan lañ ko jëlee. waaw non si gestion risque la ñuy wax fu mu ne nii maanaam. ci ay jéem waaw jëm ci moo tax may la pétrole ak gaz dañuy waxtaanee noonu. waaw maanaam comme ñun journal askan nekk ci suuf dañuy sonal suñu bopp rek dañuy def émission ñu ngi dugg ci rajo wax suñu xalaat ba sa waa mënuñ ci dara. dara lañ ci moom lu ñëw ñu ne ko wëkkee yóbbu ne ko fuuf. déedéet yóbbu Alaaji Moussa. du yóbbu xam nga Alaaji Moussa. du yóbbu pétrole bi nañ dégloonte dama ne maanaam li ñuy waxtaanee. bokk na ci. jéyee mën naa jógee foofu dal ci ñëpp. waaw mu tam ne la man la am nga jóge noonu. man maa ngi doon xam ne nga jóge am na pétrole ak gaz. donte gars yi nga wax naan dugg si naa depuis 80 ñaata at la. oui 80 léegi war nañu wax Sénégal yi ne Gadiaga mi am na pétrole ak gaz. mais Sénégal yi bëri 100% ñu ngi doon xam ne Gadiaga ba Gadiaga tàkk nañ Gadiaga xam ne pétrole gaz am na fi. ak yeneen yoo xamante ne Alaaji Moussa. ñu ngi ko naan fuuf di ko lekk di bàyyi askan wi te askan wi xamuñ si dara balaa askan wi xam rek il faut mu exploité wu Moussa. ñun dañuy sonal suñu bopp waaye gis nga yéen ñun ak ñun ñii dañuy jël seen xaalis waxtu si rajo yi ba sonn waaye dara du faju xam nga moo Moussa système Sénégal ni ñu ko tëggee moo baaxut boo nekkee politicien nekk milliardaire boo nekkee politicien doo nekk milliardaire
gouvernement Macky Sall ñu 2010 li ñu fekk 2010 léegi yàggut ñu ko si gis milliardaire la. nan la fan lañ ko jëlee. nan la ñu war a taxawoo doon nañ ko si Baye Alaaji Moussa. oui nan la ñu war a taxawoo. ah non ah. waa Adja bisimilah daanaka. waaw doon nañu ko si doon nañu ko si bàyyi. nañ bàyyi politique boobu loolu baaxul. nañ yërëm askan wi. lan la askan nañ ko fa Baye Alaaji Moussa. jërëjëf. yow yaa ngi noonu ba léegi Alaaji Moussa est-ce que nekk nga milliardaire. Baye Amar Gueye ma nekk ko milliardaire. d'accord te Baye Amar Gueye xëy di gontu man mi damay xëy di gontu. jërëjëf. Alaaji Moussa. jërëjëf. jërëjëf Thiamène Barke ñuy waxtaanee rek ci gestion de maanaam na la ñu war a gérer loolu nga xam tamit waaw taxawaay la ci ñi nga xam ni ñoo ngànk mbir mi tamit pour tamit maanaam jiyee borom xam-xam yi asalaamaaleykum. oui allo El Hadj Moussa Thiam. ñoo ngi lay ziar bu baax. waaw man la Ibrahima Anne. waaw citoyenne. waaw action citoyenne waaw yéen da ngeen di yëngatu ci wàllu alam yéen moom aja bisimilah. waaw merci Moussa vraiment maa ngi rafetlu émission bi. jërëjëf. vraiment aussi di remercier le professeur quand même si éclaircissement yi mu joxe. waay. ci wàllu gestion des catastrophes am na solo trop. peut-être dama ko bëgg peut-être maanaam feddali tuuti si côté bi mu wax rek si côté étude d'impact yi. oui toujours laa bëgg a wax. allez-y. parce que c'est très important parce que y a le code de l'environnement. sur la loi 2001 qui est là. xam nga buy wax ne bépp entreprise bi nga xamante ne dafa am projet. waaw. pour installer dafa au préalable war a def étude d'impact environnemental et social. ci biir impact environnemental et social boobu si la ñuy def tout ce qui est plan de gestion de sécurité environnement maanaam aspect yëpp du bàyyi benn aspect. day wax ci aspect yëpp. waaw. nga xamante ne ëllëg benn jafe-jafe bu mënti am. mun nañ xool ci plan de gestion environnementale et sociale bi allo peut-être je vais revenir allo. waaw ñu ngi lay may dégg. waaw dama am benn appel ci suuf mais de toute façon bàyyi ma kon de toute façon. waaw bu amee étude d'impact environnemental et social. ëllëg bis bu jafe-jafe amee ñu xool plan de gestion environnementale et sociale bi. dañu xam ba xam waa ji jëloon na matuwaay wala jëtu ko. moo tax toujours boo xoolee entreprise yi balaa ñu leen di jox maanaam autorisation. oui. day am ay experts yoo xam ne dañuy ñëw sur place saytu ko am na comité. comité bi ci boppam mooy joxe autorisation maanaam buy wane ne kii autorisation boo xam ne jox nañ ko par exemple maanaam certificat de conformité environnementale. oui d'ailleurs sax ministre moo koy signé moo koy joxe. ne kii wàll yëpp maanaam ci wàllu gestion environnementale ak sociale ak sécurité yooyu yëpp. jël ko matuwaay si la ñuy joxe. waaw si la ñuy joxe maanaam attestation de conformité bu ñu paree si loolu tamit aussi y a ce qu'on appelle aussi les enquêtes les audiences publiques. dañu war a dem aussi si communauté yi. waay. ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo dëkk foofu. ñoom it aussi ñu wax seen xalaat ñoom it aussi ñu vérifier xool ba xam disposition yëpp jël nañ ko. ñoom tamit aussi tamit ñu joxe seen validation. ok mais est-ce bu que ñu paree foofu aussi. xaaral ma ñëw tuuti rek bu ñu paree foofu aussi tamit y a ce qu'on appelle aussi les dafa am ay maanaam balaa ngay ubbi aussi da ngay am parfois ay type établissement. yoo xam ne par exemple c'est classé. boo waxee wàllu pétrole ak gaz. combustible foofu laa bëggoon laaj. yooyu le plus souvent dañu nekk ay installation classée. oui. balaa ngay ubbi da nga war a am lu ñuy wax autorisation. maanaam day am ay experts yi ñëwaat xool vérifier plan d'urgence yi vérifier plan de sécurité xool yooyu yëpp. bu ñu gisee ne norme yëpp jël nga ko. oui. xool nañ ne dem nga ci population yi def nga audience publique yi def nga lépp ñu lay joor a jox autorisation. fortement nag dafa ma wóorul parce que man yooyu ma document yi. moo tax toujours dama koy wax étude d'impact environnemental et social dañ ko war a publier. oui dañ ko war a nit ñi mën ko di ko lire di xam. ba xam ñuy jël nañ disposition yi wala jëluñu ko. bu ko defee bu dee jëluñu ko maanaam société civile bi ou bien acteurs yi ou bien population yi mën a kaas pour ñu jël disposition yooyu. fortement nag bon dugg ba seen document xaw ma nag ba xam loolu am nañ ko wala amuñu ko mais lu wóor ba wóor ba mooy. loi bi lu mu wax dafa leer. loi bi mu ngi fi. voté nañ ko assemblée nationale. moom laay wax toujours maanaam politique yi ñun dañ koy jël mais application bi le plus souvent. day def défaut porté naa nag xaw ma ban at la fi ñëw ba xam avant la. loi bi ou bien. moo tax aspect yooyu yëpp il faut ñu xool ko peut-être yéen journalistes yi. peut-être du ñàkk loolu seen liggéey la. bu ñu defee ay saytu day xam. s'il y a faute quelque part dinañ mën a xam faute bi fan la ñu mën a jël ay sanctions. oui mais parce que catastrophe bi dafa yem ci gaz bi rek mais mënoon na gën a jéggi dayoo parce que gis nañ fi catastrophe boo xam ne. amoon na fi il y a quelques années par exemple Sonacos. Sonacos absolument. bu ñu jógee ci catastrophe boobu boo xoolee léegi wàllu sécurité ak yeneen ñu am ci monde bi. nit ñi dañu jël ay dispositions yu bees jël ay normes yu bees. oui yoo xam ne dañu ko indi teg ko mooy les normes ISO boo xoolee ISO 45000. allo. waaw ñu ngi lay dégg. ISO 45000 day jël aspect yëpp tout ce qui est gestion sécurité daf koy jël. moo tax yenn entreprise bi comme ni ko professeur waxee rek y a ce qu'on appelle la législation maanaam norme hygiène sécurité ak environnement da leen imposer ñu jël toutes les dispositions en termes de sécurité rawatina nag industrie extractive. oui
loo xam ne dafa jëm ci wàllu pétrole jëm ci wàllu gaz aujourd'hui ñu ngi waxu pétrole waxu gaz est-ce que étude d'impact yooyu ñun ñi mën ba léegi mënuñu ko gis xamuñu ba xam def nañ ko wala defuñu ko nee nañ def nañ ko mais ñun mënuñu fexe ba am ko pour lire xool ba xam disposition jël nañ ko wala jëluñu ko parce que un exemple puis boobu tàkk tey jii tàkk boobu mën nañ ci biir géej gi te géej gi dañ fay exploiter pétrole c'est ça bu fekkee yow aussi disposition yi jëluñu ko mën na yàq jën yi mën nañu day catastrophe mën nañu day problème moo tax nit ñi il faut que état bi aussi di déglu société civile waxul pour sànni xeer rek mais dañ fi nekk aussi am na foo xam ne état bu ñu fa egg parfois absolument ñoom dañ ko mën a egg wax bu ci moom la dogee Ibrahima Anne donc action citoyenne ñoom tamit dañuy yëngatu ci wàllu xelam daa màcc jëm ci fànn woo moo ngi ciy wax la ci lam ci xam kon nag mu doon loo xam ni moom dégg na tamit ni état dafa war a ànd ak société civile bi ci fànn woo surtout nag gestion catastrophe des risques yi ndaxte loolu tamit mënuñu dem sans li nga xam ne ñoo di ñooñu ndaxte tamit li jëm ci wàllu étude impact yeeg yooyu yëpp donc ñu koy saytu di ko publier pour nit ñi xam ni daanaka kii bu fotee ñu xam ni kii foté na wala keeg ni ñu dégtal ni daal di ko ne waxtaan wi. émission bi di loo ci xam pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique muy garab yi nga xam ne garab yu baax la yomb te wóor te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp office national bu assainissement bu Sénégal ñu di ko wax ONAS dafa dellu di ñaaxaat askan wi ci mbalit yu dëgër yi nga xam ne moom la ñuy faratal di sànni ci bépp réseau ONAS nga xam ne ndox yi du mën a dem ni mu ware di jur xet gu bon di indi ay jafe-jafe ci sunu dëkkuwaay ak li ko wër képp ku nemmeeku nag yii gàllankoor ONAS tegal na leen fi numéro bii ñuy wax 81 810 12 81 810 12 numéro bii ñu leen jox mën ngeen cee woote waxtu wu ne bés bu ne ONAS dafa taxaw jon ngir sellal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër. PNA di pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS office national de l'assainissement du Sénégal ñoo leen di may seen émission loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam. ñu ngay ci réew mi li koy jëme kanam. réewum Sénégal jàmm neex na. loo ci xam. loo ci xam. loo ci xam tous les samedis Sud FM Sen Radio vous ouvre ses portes à travers l'émission loo ci xam. Chaque samedi, retrouvez à partir de 9h Moussa Thiam dans votre émission loo ci xam, une plateforme d'échange sur des faits sociaux, les Sénégalais et la vie quotidienne. Tous les samedis, discuter, échanger, argumenter. loo xam-xam Demba ma Demba gën laa xam Demba. jërë ngeen jëf kon ñu jël ko ci ligne bi kooku daf ñëw rek ñu xaarandi rek bu nekkee am na ñu nekk ci ligne bi ci 88 628 98 98 ba tey asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax na nga def. El Hadji Moussa. naam. Diop na nga def. Diop bisimilah ñu ngi lay jaar ñu ngi sant bu baax taarikala. di la nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. ñu ngi lay fay. di rafetlu émission bi di leen encouragé rek. jërëjëf. di ñaan yàlla saafara mbas mi. te mu tël ñu ci ñun ñëpp. amiin amiin. waa émission bi amati na solo de Moussa. mais xam nga ñun sunu état yi mooy sunu problème. parce que boo xoolee loi yi ak règlement yi yëpp ci domaine bu nekk am na fi. mais li sunu problème mooy applicabilité bi. waaw parce que bu fekkente ne dañu war a exploiter dara war nañoo jël toutes les mesures yoo xamante ne war nañ ko prévoir ba nga xamante ne bu catastrophe amee daañu mën a anticiper ba du garaaw waaw mais su fekkente ne dañuy exploiter lu mel ni gaz au niveau du Sénégal te jëluñu yenn mesures yi nga xamante ne ba affaire bi explosé wala mu tàkk ñuy soog a woote ji ay américain mais loolu c'est honte la c'est une honte. loolu honte la loolu waroon ñu kon def normalement avant ñuy exploiter gaz. waroon nañu prévoir lépp jël toutes les mesures de sécurité pour en cas de catastrophe. ñu mën a anticiper. wala mën a intervenir rapidement. mais duñu ko def parce que li ko waral mooy affaire corruption yi gaz bi sax ñu bari xamoon ñeen sax Sénégal ñu ngi exploiter gaz. man bu doon loolu di bu doon tàkk-tàkk bi man du ma góob ma ko woon. alors
te loolu yëpp dañ ko war a leeral nit ñi xam ba ñuy exploité gaz waroon nañoo xam Sénégal waroon nañoo xam ne ñi ngi exploité gaz. ñii ak nii la demee. ba nga xamante li impacté environnement bi yëpp waroon ci jël en considération ba ci nit ñi localité ba. localité ba war nañ jox seen àq ak seen yelleef. mais boo xoolee Ngadiaga mais ils n'ont rien benn infrastructure de base amu fa. ñu fay exploité alal ju toll noonu. mu leen di romb guddeeg bëccëg lu ñu fay jëlee ñoom lu dul feebar. feebar ba daal lañ leen di jox ñoom. soo demee Sabadola ca or ba même chose. phosphate de Taïba boobu ngay gis ba ICS googu ñoom ñëpp gis nga alal ji nekk foofu yëpp ñu ngi koy exploité. environnement bi kenn jëlu ci ay mesures les habitants locaux yi fa nekk gisuñ ca dara lu ay feebar lañ fay jël. mais ñun Sénégal amuñu ca dara mais loolu lu ko waral mooy sunu ndax autorité yi rek la. parce que Afrique mooy moo yor 44% des ressources mondiales. ba pare ñuy gën di pauvre. mais loolu la moo ko waral. parce que accords yi bu ñu signé accord au lieu que ñu signé accords yoo xamante ne accord gagnant-gagnant la. mais li ëpp ci 90% des accords pétrole et gaz bi xoolal sunu accords yi njuuj njaaj yi ci dem yi ci am nga defee ni ñu dinañ ci am dara. d'accord mais 90%. moom la gars yi ñu ci ay 10%. jéey yi ñu. te 10% yooyu sax njuuj njaaj nañ ko xam. man a jéey yi nga xam ni je veux dire jéey yi nga xam ne mën ci see tukkee nan la ñu war a mën a taxawee balaa nga xam ni du lor kenn du lor askan wi. jéey yi daal mooy avant ñu exploité ñu jël toutes les mesures. comme ni ko européens yi defee ak feneen pays yam fulle yi mais Afrique nag moom dañ leen a yab te suñu autorité donc ñoo na sax parce que ñoom yàkkamti ni ñoo signé contrat ñu jox leen xaalis ba ñu njuut njaaj ko moo tax suñu dara tegu ci yoon mais loi yi règlement yi yëpp ngi foofu. mais suñu problème mooy applicabilité bi lu toll ay ressources naturelles yu nga xamante ne ay gaz ak ay pétrole bala nga koy exploité war nga jël toutes les mesures waaw ba nga xamante ne bu catastrophe amee di nga xam ni nga koy gérer waaw kon bu ci dara amee. ci ñoom la mais toutes les mesures waroon nañ ko jël. oui absolument. waaw loolu moom jarul lépp lu ñuy exploité rek lépp luy mesure war nañ ko jël avant exploitation. d'accord c'est important. mais di exploité pendant des années pétrole gaz bi kañal depuis 1994 la ñu wax. ñu koy exploité. jëluñu benn mesure ba 2019 xaw ma 2020. mu explosé ñuy soog a wax naan gaz amoon na fi. ñun Sénégalais yi ñu xamuñu naan gaz am na fi. non ñun Afrique daal ñun daal africains yi daal ñun xaw ma lu mu daal ñun daal ñoo war a xoolaat suñu bopp. te li xew ci àddina bi nii muy coronavirus bi wan nañu suñuy faay kon ñu war a jël suñu destin en main. bàyyi organisme yi nga xam ne ñoo ñuy watat pour seen propre intérêt bi ñu gën a exploité. très bien. bu yóbbu jël suñu destin en main. merci beaucoup sëñ bi lii nag bu ñu ci jëlul ay mesures nag ñun xamuñu fi ñu jëm. d'accord ñoo ngi jégalu. jërëjëf c'est important ñuy conscrit wax tamit ci catastrophe yi parce que jéey tamit loolu lu ci am solo la ñu ci waxtaanee ndaxte nag. même sax ci asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Moussa. naam. man la Serigne Mbacke Diouf. sëñ Mbacke Diouf fa ñuy woowee. maa ngi wootee Guédiawaye. bisimilah sëñ Mbacke ñoo ngi lay déglu. man maa ngi nekk ingénieur électromécanique général. ah ok bisimilah sëñ Mbacke. man jaar naa Afrique du Sud ci ay société mine yàggul na quoi quand même. allez-y oui ça nous fait plaisir. mais Sénégal. damay tënk rek ci gàttal ndax damaa yàgg ci ligne bi xaw ma nu sama crédit mu maanaam Sénégal allo. waaw ñu ngi lay dégg sëñ Mbacke. Sénégal benn secteur boo xam ne dafay dox ci dëgg wala xam-xam matal ko maanaam bu fekkee fukki forme mooy dox Sénégal. oui. mën naa laa waatal ci alxuraanul karim ne buñ amee ñett yu normal wala ñeent bëriwu ci Sénégal partout nag laa la wax. génn ma ci kenn. génn ma ci préfet ba génn ma ci procureur génn ma ci président bi génn ma ci hôpital génn ma ci kenn. maanaam Sénégal ci boppam lan war a xoolaat ci dëgg. ak ci xam-xam. xam nga bu ne. d'accord c'est. waaw yu moom nag dafa yëngatu ci loolu xanam daa màcc jëm ci loolu xam naa du doon baax tamit ñu partager ak moom expérience am nag nu ñu war a mën a joyantee mbir mi loo ci xam la ñu wax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di sant mbokk. waaw tur bi ak fu ñu woowee. maa ngi tudd Ahmed Diop. maa ngi woowee Ndakaaru. bisimilah sëñ Diop. ñun nag day mbir yu mel ni suñ ko déggee danañu jaaxal du ñu jaaxal. danañu jaaxal ndaxte dëkk yu organisé yëpp. yu mel ni dana fa am waaye am na ay mécanismes yoo xam ne
ak ci pexe. def nañ ko bu su ñëwee ñu xam nan nañuy xeexee ak moom. du ñu jaaxal parce que Sénégal dafa am mécanisme yooyu yu bari yu sooxe. ndax lutte contre catastrophe. ak mécanisme yu mel ni lakk bi am Ngajaga yooyu dafay bokk dans un plan global d'hygiène et de sécurité. code yi am na Sénégal waaye dafa am ay maillons yoo xam ne moom moo manqué. bi si ëpp solo moom mooy assurance bi. ndax assurance soo ko waxee Sénégal ñuy yaakaar ne automobile rek la. waaw. wala ñuy yaakaar ne njaaxum day am rek mu fay. waaw. waaye comme assurance moo war a fay. dana fexe ba balaa mu lay assuré. loi yi yeeg norme sécurité yi nga war a jànkuwanteeg yëpp. mu teg ko si yoon. ba nga tegu si mu soxla na li kat mën naa la assuré. bi lii amee man bari na ñu ma woo ne ma dañu jaaxle. waaw ndaxte dëkk yëpp dafa am benn contrat bu ñu tuddee test de contrôle des puits. test de contrôle des puits. des puits waaw parce que ñëpp xam nañ ne ku exploité gaz wala pétrole. muy loo xam ne énergie la. waaw soo ñàkkee contrôle bi day indi lakk yu mel nii. oui. alors nag am na contrat yoo xam ne moom day jëlloo par force mu nekk contrat perte de contrôle des puits. mu leer la ne que liñ ci war dépensé yëpp pour reprendre le contrôle. tey assureur ak ñoom ñu leen assuré mooy réassureur ñoom ñoo koy jël. d'accord. contrat yu mel noonu nag balaa ñu koy joxe. waaw dafa am fu ñuy jaar. fi ñuy njëkk a jaar moom mooy ñu fexe ba yow nga jànkuwanteeg toutes les normes d'hygiène et de sécurité. oui. ku mel ni Forteza depuis 1993 yaakaar naa 94 mu ngi Dakar. waaye nag société su nekkee Dakar astafurlah depuis 2002 pardon mu ngi Dakar 2003 mais soo nekkee si dëkk période boobu yëpp. di exploiter te sa exploitation déjà est-ce que saytu nañu ndax ànd nag les normes. ñaareel bi ndax li nga war jël yëpp jël nga ko. oui. ñetteel bi ndax la nga war a informer nga ko foofu dafa sooxe. parce que su dee dañu nekk état Sénégal ñun ay sénégalais yi. oui. yore ay société sénégalaise. état bi war na fexe ba yu mel nii su amee. muy Forteza mais muy globalement. lépp luy pétrole wala muy gaz. mu woo compagnie assurance na yéen kat laa bëgg ngeen nekk samay gët. oui. bu boobaa yaa ngi dem si site yi. yéen ak seen i ingénieur ak seen i partenaire. oui. ngeen xool ba lépp lu fa sooxe ngeen wax ma ko ma teg sama tànk. d'accord. ndaxte assurance balaa mu ciy dugg. dana fexe ba lépp jàkk. waaw. su jagul. mu ne la norme bi. oui. soo ko respecté wul su njaaxum amee dumal foofu. dëgg la. loolu nag moo sooxe fii. mais est-ce que c'est valable également dans si yeneen maanaam exploitation en dehors pétrole ak gaz. c'est valable dans toutes les exploitations lépp luy usine. lépp luy leneen soo ko waree assuré dafa am loo xam ne moom la compagnie tuddee visite de risque. dañuy jël seen ingénieur suñ ko amee. suñ ko amul danañ jëli ingénieur boo xam ne sax mën na jëkk ko jëlee bitim réew. oui. fay ko mu ñëw. waaw ndaxte assurance boo gis. am nay partenariat ak ñu tuddee réassureur. waaw. ñi si ëpp doole danañ dem ba am des fois 3000 wala 4000 ingénieurs yoo xam ne domaine bu nekk ñu gis. ñooñ nag ñoom la ñuy jël ñoom ñooy ñëw saytu la ne la yow kat ni ngay liggéeyee nii. mës na jur njaaxum dëkk sàngam. waaw. ba pat dañ dem sax ba ne la. même suñ njaaxum mën a am ndax du mën a ñàkk. fii ngay jaar fii ngay jaar fii ngay jaar. réduire ko daal ba def partenariat yi. waaye nag yooyu moo xaw a sooxe Sénégal. dëgg la d'accord. ñu jàpp rek ne du problème mu état. du problème mu entrepreneur bi exploité. gaz bi du problème mu citoyen problème mu ñëpp la. d'accord. ñooñu nag maillot yi ku si manqué rek. mu sooxe te maillot bi gën a important muy compagnie assurance. d'accord moom lañ jël teg ko de côté. te moom dafa war a bokk ci processus bi. loolu moo tax ba soo dee assureur di dox Sénégal. di nga gis yu bari yoo xam ne da nga naan lii kat. mënul assurer ndax su assuré woon du mel nii. oui. même soo jëlee problème mu inondation yi ñuy wax. oui. demal dëkk bu mel ni Maroc. wala Algérie. ak seen compagnie d'assurance def nañ ci ay jéego yu bari yoo xam ne réglé nañu. oui. en partie ces problèmes d'inondation. soo demee France. am na ay jéego yu ñu ci def. ñun fi mu ne defaguñ ci jéego. dëgg la. soo gisee les problématiques des déformements d'immeubles. am na lu ñu tuddee code de la construction. oui. boo xam ne déggoon nañ ci yaakaar naa depuis 2007 2008. oui.
décret d'application moo des. moo tax ba suñ ko defoon. am na norme yoo xam ne bâtiment bi soo leen dépassé benn valeur foog mu jaar. tuddul loolu daal les autorisations mais code construction boobu. ñu defoon ba dugal ci tous les volets yi ñu soxla. code boobu it ba léegi décret d'application moo ci des. dëgg la décret loolu moo tax daal bari nañ njaaxum ñuy gis Sénégal. lii tax muy sooxe dafa fekk ne. yenn métiers yi nga xam ne. seen sabab. du su njaaxum amee nga fay. waaye mooy fexe ba njaaxum tumulul ñàkkit balaa muy am. mu am ñu dana nekk lu faible. jërëjëf sëñ Diop. loolu rek moom mooy sooxe. ci li ñu wax nii. jërëjëf sëñ Diop ñu ngi lay gëm sant. maa ngi leen di jégalu lañ sant. am na solo kon wax dëgg yàlla kii nag moom bëggoon nañu am ci lu muy yëngatu ci fànn woowu ndaxte nag am na solo ci moom assurance bu wax ni ci am na ci rôle bu am solo bu mu war a joué ci fànn woowu kon nag ñu jël kenn ci ligne bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum Moussa. waaw man la Souleymane di la woy Paris na ngeen def. sëñ Souleymane bisimilah. alhamdulilah donc sa invité bi nga invité woon ce matin là wax na lu am solo quoi surtout ci acteurs yi. maanaam l'État l'entreprise privée et la communauté. wax na ku nekk rôle bu mu war a jouer ci rôle bi. donc ko poser benn question nag ni ko est-ce que le cas de Gadiaga là est-ce que toutes les normes ont été respectées. bon xam naa pour bañ a kii yooyu mais voilà mais wax na ñaari critères yu important. maanaam temps de réaction. oui. ok ak impact direct mooy environnement direct. waaw déjà boo xoolee ci ñaari critères yooyu rek. ces critères ne sont pas respectés à Gadiaga. temps de réaction on a vu jusqu'à présent ba léegi il faut ñu dem jëlee américain pour fay affaire bi. donc il y a un critère qui n'a pas été respecté là-bas. impact direct bi tu as l'impression depuis problème amee ba léegi tu as l'impression que puits bi. fi lakk ak nit ñi fu ñu dëkk presque c'est côte à côte. oui. alors que boo amee exploitation gazière ou pétrole boo koy exploité. mais foofu yëpp sur plusieurs kilomètres kenn waru fa dëkk. donc tu vois donc ça veut dire que Gadiaga li fa am bon yàlla mooy weere ñi quoi xam nga ñu bëri xamuñu woon ni pétrole am na Sénégal ñaa ngi doon woy amul kenn fii pétrole sennu fi gaz sennu fi mais là c'est clair léegi ñëpp xam nañ ko. donc y a une gestion qui n'est pas transparente de nos ressources. te xam nga en matière de sûreté et de sécurité. mais kooku dañ ko bind tout est là. ñëpp bind nañ ko. te ñun Sénégal on n'est pas les premiers à avoir du gaz et du pétrole. il y a le Nigeria le Gabon partout dans le monde te ñun yàlla daf ñu may chance. c'est-à-dire mën nañu inspiré wu si dëkk yëpp yi am pétrole ba pare. mën nañu inspiré wu si ñoom. parce que les exemples sont là mën nañu xool erreur yi am Nigeria ñu bañ ko commettre. mën nañu xool les Finlandais les Norvégiens comment ils gèrent leur pétrole. ba ñëpp di ci gërëm. tu vois on a des exemples concrets mais malheureusement yëpp dañ ko teg ci fële. parce que malheureusement bon tey Sénégal ku fiy gérer affaire du pétrole ak gaz c'est Petrosen. moom lañu dénk lépp. mais ñooñu boo xoolee ils sont pas rigoureux. on n'a pas aussi d'administration rigoureuse parce que entreprise privée yi. muy Total di Shell mais excusez-moi du terme mais c'est des ñoom ñëpp c'est des voyous. ils ne respectent rien même. booy chaque année nga dégg am nañu problème aux États-Unis am nañu problème en France. déjà que seen bateau yooyu ñuy utiliser pour transporter pétrole bi chaque année nga dégg am na bateau bu xëpp ci géej. te état yooyu nag dañ leen di dóor ay France bu pétrole bu tóor ci géej bi mais dañuy woo Total woo PDG bi mais dañ koy dóor sanction yu métti. c'est-à-dire c'est des entreprises xoolal nu ñuy def Congo. pétrole Congo bi duñ ko exploité. tey Congo moo gën a c'est que c'est des entreprises qui n'ont aucun respect de l'environnement ñoom lu leen intéresse mooy xaalis. d'accord léegi yow état. mais à notre niveau jom am fula. ouais c'est ça. oui à notre niveau c'est Petrosen moom la ñu dénk suñu affaire ñoom ñoo ko gérer lañu ko gérer mais xoolal depuis problème am ba léegi ils sont aux abonnés absents. oui au premier jour on les a vus ñu def ay déclarations génne seen experts yi mais depuis boobu ba léegi déggutoo benn information. mais est-ce que ñoom waruñu jox en temps réel comme ni ñuy joxe situation mbas mi ñu koy jox tamit. mais avec des communiqués askan bi man waaw ñu naan fi la toll parce que c'est les gens ont besoin de savoir. tout à fait man personnellement yaakaaroon naa affaire bi fay nañ ko bu yàgg oui mais oui et beaucoup de Sénégalais ils sont comme moi aujourd'hui. ils sont étonnés. donc un mois après ba léegi dara amagul affaire baa ngi et puis les gens ñi dëkk ci village yooyu. qu'est-ce qu'ils vont devenir. ñoom ñëpp dégg naa génn ak seen kër dem nañ. parce que on les a vus au début. gars yi naan oui ñu ngi toppatoo affaire bi y a le président xam nga le PDG ñëpp a ngi ci terrain bi bon waa Forteza et cetera. xam nga def ay communiqué oui bon lii mais kenn déggatu leen depuis lors. oui
donc il bu ñu bëggee suñu pétrole bi njëriñu. il faut ñu tëggat xam nga yàlla bu la bëggee yenn saa yi da lay won ay. da lay teg nattu. waaw lii exemple bu leer la. parce que attention les puits sont puits de pétrole yi ak gaz yi dañu bëri biir Sénégal. am na ñu nekk ci suuf si am na ñu nekk en mer. déjà bi nekk ci suuf si tu as vu le problème qu'il y a. imagine toi que bii amoon bu amoon bu si biir géej bi. ah oui. mais c'est la catastrophe c'est clair. yéeme na oui. donc yàlla dana teg natt. kii c'est un exemple. bu fekkee ñun pareguñu pour exploiter pétrole bi. nañu dëgg bal bi même bu. mais moo gën parce que bu ñu koy exploiter fii mën nañu ay problème. Là on n'est pas prêt là pour l'instant. Ça c'est clair. Là on est mal barré. fi kenn jël affaire bi di ko caxatu parce que tu veux exploiter le pétrole avant 2024 nga ñëw di ko non c'est pas lii on n'est pas prêt. daal balaa mu ñu indi yeneen jiyee. Moussa pare guñu. D'accord merci. te jëlee ay américain pour ñu yow mais compagnie yi amuñu sax kii ay équipe de sapeur pompier. xoolal catastrophe bi fi am barki dem rek un gendarme qui est resté là-bas. ouais. Ben voilà yooyu tu n'as pas besoin de mobiliser un gendarme pour me surveiller ko il y a des sociétés privées de surveillance yi nga war a jël. ñu dem surveiller la ko. très bien. Les gendarmes c'est pas le travail d'aller surveiller ay puits de pétrole ils ont d'autres chats à fouetter. voilà soyons sérieux quoi. merci beaucoup Souleymane Petrosen dañu génn wax ci problème bi Petrosen dañu génn wax ci problème bi. oui ak le ministre on en a besoin. jërëjëf merci c'est un ingénieur géologue hein. d'accord attention ça aussi c'est important. li mu jàngale ci pétrole lan mu. waaw jaajëf merci beaucoup Souleymane ñu jël keneen ci ligne bi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax na nga def. sant bu baax a baax Moussa. tur bi ak fu ñu woowee. waaw dama ko bëggoon a leb mais maa ngi lay gërëm. jërëjëf. di la sant ñun waa banlieue ameel nañ la njukkeel bu baax a baax. jërëjëf. waaw li ma bëggoon wax ci thème bi mooy. Sénégal. corps de contrôle yi ñoom ñooy fayir tout le temps seen émission. corps de contrôle yi. voilà tous les corps de contrôle nag à tous les niveaux. que ça soit justice sécurité lépp loo mën a wax rek. parce que ku ci ne bu doon def sa liggéey ba pare tamit buñ joxe ay rapport ñu bañ ko politiquer. oui. li xew nga jaga du fa xew. parce que entreprise yi multinationales yi dañu am benn département bu tudd buy def RSE responsabilité sociétale d'entreprise. donc Ngadiaga tey mënoon nañ wax Forteza moo fa tabax lycée moo fa tabax hôpital de niveau 2 wala 3. ñaata doomu Ngadiaga ñoo fay liggéey. ci biir usine bi. usine ni ko yàlla tëralee am na emploi yoo xam même boo amul qualification mën nga ko def. mooy ay manœuvre ay affaires yu bëri daal. manutention pas mal de choses. absolument. mais usine bi rapporté wul dara Ngadiaga comme waa Sabodola comme waa Matam seen kii yi. waaw phosphate bi. te on ne comprend pas tout le temps ñoom it ñooy jàppale nguur gi. bu élection jotee. beneen bi mooy ji nga réew kenn du ko caaxaane. oui. parce que bu ay ressources amee boo ko mënul exploiter da nga koy bàyyi beneen génération bu am expertise bu gën a kii. Souleymane wax na ko. oui. parce que ressources yi du pour ñun rek. waaw c'est vrai. suñuy doom ci lañ bokk suñuy sët ci lañ bokk. loolu mooy développement durable. voilà et il faut gérer par l'exemple. beneen bi mooy ressources yi ni ñu koy gérer dafa yomb léegi parce que da ngay xool dëkk bu nekk am ressource bu mel noonu fan la fayiree Souleymane waxoon na ko. ak fan la réussir li mu réussir moom yooyu ngay jël loolu moo tudd ay best practices. mooy les meilleures pratiques. oui. meilleures pratiques yooyu moom ngay dupliquer ci sa dëkk. xool ndax adapté wu na nga contextualiser ko ba nit ñi gis ci seen bopp. parce que aujourd'hui suñu économie yi ni commencé sooxe. oui. mais lu ko andi mooy dañu amul état bu responsable boo xam ne yërëm na nit ñi. seeni privilège ñoom kenn bugg koo wàññi. et Sonacos yeewoon nañu. parce que oui absolument on avait vécu Sonacos ay examen la woon ak yooyu. waaw. catastrophe waroon nañ former ay spécialistes yoo xam ne ci sécurité la ñuy gérer ay gaz ak ay pétrole ak ay genre yooyu. ay hexane ak ay propane. justement. voilà accident wala joolaa bi aussi yee nañu mais yooyu yëpp na ma yàlla baal. dina fi ñëwati fi tant que on a les mêmes têtes. qui sont là depuis 30 ans 50 ans seen privilège rek ñor leen. oui. ñun tant que amuñu ay ministres ak ay dirigeants surtout députés yi nga xam ne tam duñu voté mukk loi yu baax. ay loi wu tëj ñu teg rek. ñoom ak ay inspection du travail ñooñu dañu war a def seen liggéey. di taper sur la table pour avoir les moyens pour def seen mission correctement. absolument oui. ñi nekk ci pétrole beeg ci ay yi nga xam ne ay côté chimie beeg. oui transport ak lépp ci ay insécurité
insécurité la ñuy vivre. Insécurité permanente. Oui, absolument. Parce que Sénégal ci boppam. nos dirigeants ne nous respectent pas. duñ fi fajoo seeni doom duñ fi jàngee. donc lu mu musiba bu mën di am daanaka presque du leen laal. oui ça c'est grave oui. mais tey exemple Sonacos dafa doyoon sëkk. dëgg la. pour nit ñi jël. te 92 la Sonacos amoon. oui 92 oui. donc waroon nañ mën a am tey ñoo xam ne am nañ expertise bu doy. bu Ngadiaga tàkkee ci même semaine bi ñu fay ko. waaw. comprendre. oui absolument. donc nañu bàyyi caaxaane réew mi. parce que réew yi léegi compétition moo am. même pour nga voyager ñu respecté la day fekk ne sa réew am na benn niveau de développement bi. mais dirigeants yoo xam ne seen i privilégié conduire des V8 nan la administration di jëndee ay V8 alors que tey inspecteur du travail bi soxla na oto. gendarme bi soxla na oto policier bi soxla na oto. ministère de l'Intérieur tant que amuñu ay ministre ak ay dirigeants yu naan lii maa ko fi def. waaw te day servir ay 3, 4, 5 générations. c'est pour l'éternité. tant que yegguñu ci niveau boobu. du ñu mës a émerger. absolument oui. xoolal Kër Massar tey. presque 400 000 âmes amul caserne sapeur pompier. amul sapeur pompier amul caserne te terrain bi ngi foofu mais le terrain était terrain bi mu ngi foofu depuis des années saa boo rombee ñu ne mu ngi fii lañ koy def mais ba léegi. terrain boobu xam nga fu muy mujj maire yi dëkk ba moo koy jël pasare ko jaay ko ay cantine ak ay yeneen enrichir boppam dem yoonam. yéeme na daal. c'est comme ça que ça se passe chaque fois. il faut ñu xool profilu dirigeant yi ñuy élire. oui absolument c'est important oui. te sécurité bu jiituwul ak environnement. waaw développement mënta am. parce que yooyu ñoo yore santé ak éducation. absolument dëgg la. absolument. dafa am ay corrélation entre ces quatre là. oui. il faut ñu boole sécurité. environnement santé ak éducation pour mën a waxu développement. dëgg la. te nag ko exemple bi commencé par le bas ñoom ñuy serré ceinture bi bañ a corona baa ngi ni da ñu ne wàññi nañ seeni salaire wala jël carburant. député yi tabaxee ko ay hôpitaux wala ay je ne sais quoi wala investir. wàññiwuñ dara ci ñoom. oui absolument. ils ont gardé les mêmes privilèges. donc il faut nit ñi yeewu. oui yéeme tey ministre de l'Intérieur dafa war a def cartographie Sénégal xool fi am sa caserne fi ko amul. norme de sécurité yi ñuy fonctionner parce que ñoom ñooy def protection civile. oui absolument c'est important. xool marché yi nekk aux normes marché yi nekkul aux normes. ci nga taawu élection dafa am taawu liggéey am. dëgg la. fal nañ leen 2019 à partir de fin 2019 waxu wax ñu ko woon wax ñoom dañu waroon ci liggéey ba 2024 ñu xoolaat. très bien. est-ce que li ñu def baax na ou baaxul. jërëjëf. merci beaucoup. ñoo ngi lay gëm sant ci intervention bi am na solo trop ci loolu nga xam ni wax na ko daanaka tamit problématique la ndaxte sax daanaka bouche d'incendie sax pour yenn marché wala yenn bërëb yi nga xam ne daanaka bu lakk amee na lañ koy gérer yooyu yëpp ay problème la ak yeneen yi nga xam daanaka waxuñu sax li jëm ci wàllu industrie extractive yi nga xam daanaka ñoom tamit saa su ne asalaamaaleykum. waaw Turando. waaw Turando ñoo ngi lay ziar Turando. maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar taarikala. ñaanal d'abord seen sponsor. yàlla yokk leen bu baax. amiin. Moussa. ñaam. ma waxaat la ma la waxoon il y a de cela 1 an. duñu dem. déet waay nañ dem. non Moussa ñun duñu dem. il faut ñu dem ah. dama lay jox ay rappel. demal site officiel gouvernement bi. nga dem décret bi ñu publié woon le samedi 4 septembre 2004. boobu président Macky Sall mii moo nekkoon premier ministre. oui. xam nga lan lañ ñu waxoon. ni Ngadiaga mu ngi exploité 19 millions de normaux mètres cubes. ci gaz. waaw fan la feeñ ci Sénégal. nga ñëw 2019 exploité na 15 millions 695 mille 937 normaux mètres cubes. 2018 exploité na 11 millions 60 mille 632 normaux mètres cubes. 2017 exploité na 17 millions 647 mille 366 normaux mètres cubes. 2016 pour yam foofu 21 millions 64 mille 534 normaux mètres cubes lan la ci askan bi gis lan la ci askan bi sentir. Moussa. ñun duñ dem. ñun Sénégal yàlla nañu yàlla yërëm. parce que ressource naturelle. tant que réew mu mënu ko sentir moom zéro ñoo yam. oui xoolal gaz ni mu chéré Sénégal. Mali di jëndee fii gaz di la jaay bonbonne de gaz 2500 francs man lu ma fekkee lu ma jënd biir Mali laa lay wax. ma ñëw sama dëkk man ñu jaay ma même bonbonne de gaz 3600 francs.
kon y a problème. te Mali di ko jëlee sama dëkk. Moussa. Europe kan moo leen di fournir gaz Poutine. chaque fois bu ñu amee problème ak Russie Poutine day tëj gazam. moo tax ñun ñooy léegi première réserve Europe. fii la ñuy puiser. pendant ce temps ñun suñuy doom ñu ngi dugg ci gaal gi di dee. Moussa c'est malheureux. dëgg la ci sa man des fois Sénégal. non yàlla xam na ni damay bëgg a. mais oui c'est important ba nga camper situation bi ci li nga xam moo exploité mais actuellement impact yi sur le plan donc environnemental donc ñoo ngi koy wax waaye tamit li jëm ci wàllu tamit li jëm ci wàllu prévention gestion des risques ak yu mel noonu Sénégal nan nga jàngatee face ak cette situation est-ce que lii warul tax tamit ñu gën a jàngat ci lii ak li ñu jëm ndaxte nag daanaka ñoo ngi wax tamit bi jëm ci wàllu ndar ba mooy la grande tortue ak yeneen war nañ ko exploiter ak yeneen yi nga xam daanaka war nañ ko ubbi fii ci Sénégal. Trudeau. Souleymane wax na ko léegi ñu mel ni Total lu leen neex la ñuy def ci réew mu ne xam nga lu ciy des mu am un maillon très dur boo xam ne moo leen di teg ay daan. Moussa ki génn léegi wax na la ko corps de contrôle yi dañoo nelaw amu fi sax man mun nañ ko wax. parce que corps de contrôle boo xam ne ñame woo publier rapport kon y a problème. wala corps de contrôle boo xam ne boo ñëwee 2019. wala 2020 ñu lay jox rapport 2015 mais yeneen année intervalle yi fan lañ ne. dëgg la. kon y a problème. ñun on a un problème administratif boo xamante ni fii bu rëy a rëy Moussa temps Senghor Abdou Diouf du moins lu muy metti doon nga xam ni buñ la wanee benn koo xam ni fonctionnaire la da nga koy naw de par posture am de par nu muy doxee mais léegi cacophonie la Moussa Ndar bi nga tudd léegi fa lay daanelee. dama lay jox benn exemple jëlal les villages yu mel na Mbaxana Mbarigo Nefer Mengeñ Boy Cile Boy Lamsar nga dem ba Njool à 25 kilomètres de Saint-Louis. nga dem Bango secteur boobu yëpp Moussa. yaakaaruñu lu dul benn hôpital régional bu Ndar wala hôpital Ousmane Ngom. te hôpital Ousmane Ngom léegi moom mooy servir rôle hôpital régional. Imaginez des villages yoo xam ne ñu ngi nekk à 25 kilomètres ay Cile Boy. ainsi de suite Moussa dëkk yooyu yëpp amul sax benn dispensaire boo xam ni baax na bu mun a toppatoo doomu aadama yi lu dul benn bu ne ci Mbarigo à Nefer ci kaw tali bi. Mengeñ mu ngi nekk à 6 kilomètres de la route bu amee benn problème léegi ci feebar bu mel nii ñoom fan lañ jëm. te hôpitaux yi ma lay wax nii demal vérifier amul kenn ku ci am niveau boo xam ne mun na téye malade bés bu ne nga dégg ci rajo bi. Sànnaar bi nga xam ne mu ngi nekk ci ginnaaw université tabax ci suufu Sànnaar. Sànnaar dafa am ay problème très bien. bu amee problème mu fajo xam nga fan la ñu mujj daw dem. léegi gendarmerie xor la ñuy daw dem. Moussa suñu réew mi yàlla nañu yàlla yërëm. très bien suñu dirigeant yi non c'est malheureux. jërëjëf Moussa jërëjëf sëñ Moussa kon ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 est-ce que Sénégal moo ngi waajal moo ngi préparé wu ci jëm ci tàggatu sax tamit ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu industrie extractive yi nga xam daanaka war na ñoo bëri daanaka am na ñu fi nekk ñi fi nekk na la ñu war a joyante balaa li nga xam ne moo di gestion catastrophe yeeg risque réduire risques yi tamit ñu mën si taxaw ndaxte nag loolee mën na indi ay yoo xam ne daal asalaamaaleykum kon dafa na kooku rëcc na ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 yéen a ngi seen bi émission lu ci xam tey ñu waxtaanee ci li jëm ci wàllu nan la ñu war a def daal boo réduire li nga xam ne moo di yenn risques yi wala tax yenn balaa ñu egg ci ay catastrophe waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Moussa. waaw yaa Ousmane. Bon Afan. yaa ngi lay ziar. ma ne ko Bon Afan ça va noo def. waaw ça va Ousmane dégg nañ tur bi. waaw yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah tarikala. di lay ziar bu baax a baax jërëjëf. ah waaw sa thème bi am na solo. ça vient à son heure quoi. gestion des ressources xaw des catastrophes et des. waaw loi bi voté nañ ko fii keroog waaw am na tamit ay catastrophes yi ngi fii ak yàlla rek nga xam daal. waaw mais li ñu gën a doy waar mooy non seulement voté nañu loi bi mais moment bi ñuy voté loi bi déjà ñun am nañu catastrophe. waaw. te catastrophe boobu. waaw dañ ko mën a gérer bien avant loi bi. oui. soo xoolee sa intervenant yi yëpp la majeure partie soo defee tri bi rek ñëpp ay techniciens lañ. waaw. te wax nañ ne ni. c'est les spécialistes oui. fi ñu fay rek. te ni Moussa on a un problème avec nos états quoi. pourtant avant ñuy signé ay
ay contrat gars yi seen cahier de charge yi war nañ remplir tout ce qui est volet sécurité ak volet environnement mais là on voit que ni dañu été respecté dañu ñëw en plein crise boobu ñuy signé waat yeneen loi di jël ay mesures je crois que ni dëkk bi jot na aussi les gens arrêtent ñu waxante dëgg mu sax xam nga des fois dañ naan dañ koy politiser nangam on fait trop de la politique tey gestion bi rek waroon nañ jàngal lu bari que non seulement loi bi ñu prérogative yi ñu yokkalaat président jaru ko woon parce que déjà amoon na ko gestion crise bi waroon na permettre ñu xam ni war nañu miser ci expérience locale bi Moussa Lassar il a depuis combien d'années mu géré tey ñu am benn mun naa ne bon c'est pas minime c'est une perte ce gaz la mais les techniciens yi fi nekk mën nañ ko gérer est-ce que am na technicien waaw du ñàkk du ñu technicien yi non mënoon nañ ko gérer Moussa parce que pendant plus de 50 ans ñu ngi gérer raffinerie bu ñu jëlee expertise locale bi ak li am Petrosen et les cadres ñu toog ñu gérer ko avec l'appui technique service d'hygiène les sapeurs-pompiers ñu toog ñu gérer ko non mën na nekk parce que tey lu ñu jàngal mooy un technicien c'est un technicien non ingénieur la waaw war na mën a dëgg la mais ñi ngi leen jëlee aux États-Unis ba pare li ci gën a doy waar mooy Sénégal qui parle payé et là moo dégagé budget 1 milliard et plus te loo xam ne mënoon nañ ko def fii ba pare ñu jox ko une entreprise loo xam da ko war a exploiter pendant 25 ans Moussa ñun lan la ñu war a jàng tey c'est que au fait Sénégal foofu lañu toll c'est que lan la ñu war a def moi je vois qu'une seule chose solution yi c'est pas de midi à 14h. Moussa nañ jël suñu expertise locale yi. waaw gën leen tàggat gérer suñu dëkk. dëgg la waaw tey. xam nga Souleymane moo la ko doon wax sànq. Sénégal foo dem dafa am puits de pétrole. waaw. man xaw naa di yëngu ci secteur similaire bi bien vrai que def naa hydrocarbures mais pas trop. mais pour wàll di man j'ai travaillé avec des gens yu ñu depuis 60 les gens savaient que ni amoon nañ pétrole am na moment yoo xam ne mën na ko exploiter am na ko yoo xam ne mënaguñ ko exploiter. Actuellement lan la ñu war a def pour nos jeunes. étudiants y a des écoles de métier du pétrole. nañ jéem a orienter les gens là-bas d'abord ñu am benn base. tey gis nañ Covid bi lu mu créé gis nañ immigration bi. non nañ jëlaat tous ces jeunes là. ñu andi approche ñu dugal leen dans le secteur. Moussa, c'est comme ça qu'on développe un pays. dëgg la. Moussa, on n'a pas besoin de chercher ailleurs. yow daanaka ñoo bokk xaw a bokk benn génération Moussa. Qu'est-ce qu'on nous avait dit? Le Sénégal n'a qu'une seule richesse. Sa matière grise. Non, on n'a que des têtes pensantes. Loo tax tey li ñuy dem jéggi pendant tous ces années ñun tey am nañ ko gis nañ ñi feeñ na. waaw mooy li ñu lay wax ni beaucoup de Sénégalais ne savaient pas que ni Gadiaga am na pétrole. Les gens du pouvoir le savaient nit ñi xamoon nañ ko. waaw parce que dañ ci doon sori. mais tey pour un retour wala redistribution des rôles ñu dem a xool nan la ñuy associer cette population. c'est ça déjà aussi sànq yaa ngi koy wax nan la ñuy première gestion catastrophe. waaw lan la. c'est que nit nga wax nit ñi lan mooy la gestion des matières premières. foog nga former ci nit ñi. waaw foog nga jàngal leen d'abord. qu'est-ce que c'est l'environnement. qu'est-ce que c'est les matières. ainsi de suite c'est toute une échelle. ci niveau boobu ngay commencer un bi après nag ñu génn. ñu génnee les techniciens yi ñëw ñu toog ñu xool comment on va gérer ça. incha allah parce que dans tous les pays du monde non loolu foofu. dëgg la soo demee au Koweït nga dem aux États-Unis mais xoolal aux États-Unis. ñaata millions de puits laa lay wax moo fa am. ce genre de truc c'est moins d'une semaine di règle ça. c'est vrai parce que tey brèche bi mënul tëjeeku fii nga am benn puits ñu tëye la un mois. fekk na ñoo technicien kon nañ dem defi leneen. très bien c'est important. non nañ def leneen. jërëjëf waroon sax mën a durer loolu. dëgg la jërëjëf. et puis plus encore Moussa ñu ngi baalu fi may daanale. war nañ ci anticiper
toutes les zones. waaw yi am les puits wala les puits de pétrole wala les puits de gaz. nañ doté de ces zones des casernes de sapeurs-pompiers. waaw caserne oui absolument oui au minimum. absolument merci si jërëjëf ci solution yi kon nag loolu la jàpp ni solution yi baax na tamit waaw zone yooyu pour que ñooñu mën a agsi si kéem ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88. asalaamaaleykum oui allo. asalaamaaleykum maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar. ñoo ngi lay delloo ziar ku baax. kii As Gadiaga la mooy wootee Ngadiaga. yow sa dëkk ba nga dëkk. waaw seen dëkk bi kay El Hadj Moussa la fa xew di jàmm. waaw ñu ngi rafetlu émission bu baax dëkk bi daal gaz dafa nekk. saa yi dafa sonoon waa dëkk bi depuis 1996 ba léegi. 96 lañ ko commencé. lañ ko commencé ba léegi gars yi wax sax bari na ñuy wax sax xamuñu gaz ba waaye gaz ba xoolal 13 teen nga fa yoo xamante ni yëpp am gaz. 13 teen. 13 teen te Ngadiaga boo fa ñëwoon yow boo fa ñëwoon sa bopp yàlla na la fa yàlla indi boo fa ñëwoon da ngay ruus yow. dëkk ba dara amu fa. dëkk ba ndox mu ñu naan amuñu ko hôpital bu baax ku fa feebar Cees ngay faju yeewu la nga dem Tëngéej. billahi la si laa ilaaha illa huwa boo ñëwee ñu la fii mooy Ngadiaga fi la gaz bi nekk nii. yow da ngay ruus yow El Hadj Moussa. mais RSE bi ba pare son ministre bi toog El Hadj Moussa si télé bi. naan Sénégal tokk gaz génn fii xanaa kon lii yey na ko. yéeme na de. wallahi asim mu ni Macky Sall xam na la xew Ngadiaga liggéey na fa ba taay yi moom Macky Sall. mais nekkoon na directeur Petrosen. waaw. waaw man lan moo tax suñu njiiti duñu wax askan wi dëgg. waaw. waa yow directeur gaz nekk Ngadiaga ngeen Sénégal tokk gaz génn fa. Ngadiaga kii ba dañ koy jëriñoo waaye waa Ngadiaga kenn liggéeyu fa buñ la fa jëlee dana nekk gardien ñu jël sa tool. te duñ la fay gu baax conditions yi waa Ngadiaga dundee billahi sonn nañu. mais jamono ji na ngeen dundee tàngoor gi ak. jafe-jafe gi jamono bi ñu ngi dund lu métti Moussa wallahi al asim ndax Ngadiaga instant bii nii ku fa nekk sax da ngay tiit ñu bari dañoo génn seen njaboot yóbbu leen seen dëkk yi. da leen a génne nañ leen. waaw ñu bari dañ leen a génne yow yaa jël sa engagement génn sa njaboot. wallahi al asim te li si gën a yéeme mooy lan. li si gën a yéeme mooy. Ngadiaga ñoom defuñu fa dara defuñu ko fa waa usine ba. waa Fortisa defuñu fa dara te buñ nekkee di communiquer naan def nañ fa lii def nañ fa laa waxuñu dëgg. defuñu fa dara li ma lay wax ni ñëwal Ngadiaga. d'accord Ngadiaga dara amu fa dara. bu leen xoolal toog ba pare yenn saa yi seen oto yi dañuy fël seen xale yi. waaw amul hôpital amul ndox. amul dara lu ñu fa def ñoom defuñu fa dara. mais loolu dafa ëpp. mais amul dara lu ñu leen dàmpee ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ñu gunge leen ci wàllu pàcc wala dara amul. waaw dafa waaw donc ñu bëgg a wax rek ci prise en charge wala naanaam li jëm ci wàllu impact yi ñuy wax ci maanaam ci rayonnement bi tàngoor gi nu muy sonal yi ak tamit li nga xam tamit moo di la muy jógee ci ay particules waaw lu muy wàcce gi yëpp ndaxte lu tamit mën na wàcc si askan wi indi leen ay loraange ak yooyu yëpp kon nag waaw waa Ngadiaga dégg ngeen leen kon asalaamaaleykum. allo. waaw ku baax na nga def. ñu ngi ziar. ñu ngi lay delloo ziar tur bi ak fu ñu woowee. Géejawaay laa leen di woowee. bisimilah mën nañu xam tur bi. Diop Alioune Badara la. ayca bisimilah sëñ Diop. waaw non man moom dama doon wax rek ci kaawu waa ji ñu arrêté noonu ci fausse information ak détails yooyu quoi. kooku kan la. mooy activiste boobu quoi. kan si dama xam ni bu dee ku wax lu dul dëgg. ñu arrêté la waa ji ne toq pétrole feeñul fële. waaw. Ngadiaga ba yàlla weer leen affaire yi di tàkk kooku nan la procureur war a def ak moom quoi. man li ma jaaxal ci Sénégal mooy richesse yi fi am yëpp te ay doo xam sax. waaw ñan ñoo koy bénéficier wu quoi. man El Hadj Moussa man loolay sama problème. waay yéeme na. yéeme na trop. xaalisu émigré yi. ku ko mën a lekk procureur ñoon nga waroon convoqué. ouais c'est pas le débat mais bon amul li ñu si wax incha allah. non problème merci jërëjëf ci fànn wu kon nag waaw loolu moom ci fànn wu kon nag c'est vrai que peut-être day wax ci Boubacar Seye waaw Boubacar Seye bi wax ni xaalis bu ñu jëmale woon ci li nga xam ne moo di Union européenne lu mu ci def ci wàllu xaalis kon nag si loolu la bëgg asalaamaaleykum. allo. waaw ku baax na nga def. allo waaw ñu ngi lay dégg ku baax. El Hadj Moussa. naam. kii El Hadj Xaaye Gueye la. El Hadj Xaaye bisimilah ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar. di ziar sa auditeurs yi. ñu ngi lay fay. di rafetlu émission bi. jërëjëf. comme niñ ko daan rafetlu à l'époque. jërëjëf. di gërëm ses sponsors yi yàlla dëgëral leen te dolli leen xéwal. amiin ñu gën a mën a dolli ba wala ñeneen ñëw. waaw.
man de mbirum mi tey ni ma ko gisee. li ma ci xam di ko ci wax daal mooy li am Sénégal du exception. maanaam jëkku la am. waaw. bon beneen bi dégg ñu wax it dina tax leer luy wax dina tax wax man yaakaar naa bu autorité taxawee ni toxu gaz génnul Sénégal mooy bi coow li amee. waaye lu ni fànn kenn mënu koo gis du ñu ko jeex. maanaam coow li am ci diggante jaay nañ teeni pétrole yeeg signé allo. waaw ñu ngi lay dégg waaw. ma ni diggante jaay nañ teeni pétrole yeeg signé nañu Petro-Tim ak génn nañ fi ak yooyu loolu boo ko dee wax loolay tax. waaye loo xam depuis 96 la moom kenn mënu koo weddi kenn mënu koo jéemuñu ko sax weddi. mais nag suñ réew mi jógee indi coow lu bari ëpp loola mais kon ñu doon coow tudd ñu woon Gadiaga ñoom pour lan tudd ñu woon Gadiaga. d'accord kenn tudd woon Gadiaga ci ñu doon coow dañoo waxat ni Petro-Tim ñëw na gaa yaa ngi pompé ñi ngi jaay ñi ngi nangam ñu leen toq pétrole génnagul ci gaz bi Sénégal jaay def naa gazu 96 am na ñu wax ci rajo ñoo xam booba buñ juddoo booba xale rek wala ña ngay jàng mais en perspective lan la ñu war a mën a def ci maanaam gestion risque yi parce que ñun loolu moo ñu gën a ëpp solo ndaxte nag à la couleur dinañ ko exploité muy Macky Sall wala ki nekk ci ginnaaw Macky Sall ak keneen ak keneen li ñu war a def ci kanam xam nga mooy lan xam nga mooy lan Moussa Thiam te mu woon temb urgence waaw li ñu war a def ci kanam te mu nekk dans l'urgence waaw comme li am xës na ba am te jëkkul am Sénégal te beneen beet bu nit ñi abusé wu tamit ni affaire baa ngi tàkk mënuñu koo fay gis nga boo gëstoo dugg ci internet wala nga dugg fu mel ni Koweït bu seen i teen tàkkee mënuñu koo fay ci l'espace bu gàtt li ñu war a def ci kanam nag mooy li président teg ci kanam mooy li muy def nii fi mu nekk nii parce que bu mu dikkee fekk na fi ay contrat fekk fi affaire mi lépp dañ ko yëraat yow bu waaye que ni autoroute péage bii donc président fekk na ko prix bu seer mu am lu mu ci wàññi beneen bet port bi ñuy def nii nga xam te Dubai port boobu moo indi port ñu war koo def port bi dafa taxaw ni Sénégal dafa dóor taabal day génne 40% ñu def ko ci biir Sénégal bokk ci te loolu mosoon am ci contrat yi daan am da nga naan dikk jënd mbirum jënd nag ku jënd yaa moom si defem gii mooy ñoon waxaale ko yéen ba jënd ko maa ko moom kon li ñu war a def ci kanam mooy xool contrat yi nga xam mooy ñëw Sénégal ak ñuy dikk Sénégal di jël ressources yi dem te beneen bet bi mu dikkee def na croise boo xam 2 mai ak président 2 mai ci li nga xam moom la defan muy référendum bi mooy ressources yi nga xam te ni mooy ñëw ci génn ci nit ñi ñu xool nuñ koy séddale balaa muy ñëw nag loolu am fi woon mais bi mu ñëwee loolu am na fi ba man gis naa yéen usines yoo xam ñi ngi ci yéen local ñi ngi dimbali ñooña te li may wax ni tey boo demoon fu mel ni Ngaay Mexe am na usine bu fa sànc boo xamante ne ma ngay dimbali waa Ngaay ci ay fajuwaay ci ay yu mën a def ak employé waa Ngaay te loolu kenn mënu ko weddi yéen kon nag comme gis mbir SLF depuis 96 du neexal di jëndi ndax ku jaay ñàkk ku jënd moom li mën a nekk daal man tamit Sénégal yi nekkul pays Afrique boo xam mu ngi exploité gaz boo mel ne foo dee fu mel ne Libye Libye am na gaz di ko jaay Italie Xadaafi man gisuma jeexite bu mu am ci Libyens yi te gisuma tamit jeexite bu am bi fi Xadaafi jógee ak léegi kon lu aman la jàll na nañ xool li ci kanam jéem a xool président teg ay affaires yu leer te ku nga xam ne def na Petrocos gaz bi mu teg tamit présidence di ko jiital ak ay nit ñoo xamante ne ñu jàng mu ba pare mu jëlaat benn institut ni ñuy jàng ni nit ñi dem jàngi gaz ak pétrole jéem cee mën a dugg loolu président teg na mécanisme yooyu nag ci la Sénégal yi war a jaar ba boo liggéey lu fi génnaat ci ressources yoo xam ci réew mi lay génn ñu mën koo séddoo man koo mën a toog man a ñu gis suñu bopp am déet allo Moussa déet man kay aw ma ci réponse waaw man sama xalaat moom loolu la li ma gis daal mooy man daal li ma gis sama xalaat bi mooy li jàll moom jàll na waaye liy ñëw mécanisme yi ñu teg na gën a dëgëral pétrole gaz cos pétrole gaz bi mu teg ak institut bi mu teg nga xam te ni képp koo xam war nga mën a jàng pétrole ak gaz wala ressources yi génn minières yi génn ci réew mi nga mën ko teg mu teg ko loolu nag wax dëgg yàlla ñi ko jiitu buñ ko tegal lii tey duñu raw ñu ngi masawu nag waa Gadiaga loolu leen dal te ñaan yàlla mu fay ak jàmm waaye ña ko moom it wax dëgg yàlla bu fekkee ñoo ko jot doon ko pompé Sénégal amu ci woon benn dërëm ñoo ko doon pompé di ko lekk di ko yóbbu comme ni ko waa ji waxee léegi ni nangami toni gaz génn na su génn nag état Sénégal bi ñu jël suñu budget ñun jox ko mu jël suñu alal di ko defit nag loolu day waar wax dëgg yàlla comme ñoo ko lekk nag ñoo ko doon exploité doon ko lekk bu jotee ñoo war a wut luñ ko lijjantee Sénégal état bi aar askan wa dimbali leen ba boo liggéey nag lu mel ni may fee am ndax 96 ak léegi du ñetti fan du jaari fan wasalaam jërëjëf mbokk moomu ci ligne bi ñu xaar ku nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi waa ñu daal di koy daral dafa mel am na ku nekk ci ligne bi de asalaamaaleykum waaleykum salaam ñoo ngi lay nuyu ku baax ñoo ngi lay fay bu baax a baax waaw fàtte ñu tur bi ak foo ñu woowee alors maa ngi wootee Dakar ouais voilà donc ma bëgg lépp tur bi quoi ayca bismillah ku baax voilà très bien donc c'était par rapport ci thème bi waaw gestion waaw gestion catastrophe waaw alors il faut que ñu mën a ràññee ci mbirum catastrophe yi daf ci am ñaari façon risque waaw mooy yi nga xamante ni dafa nekk ay risque naturel ak yeneen ñu nga xamante ni dafa nekk ay risque technologique voilà il faut que ñu mën ko différencier dëgg la léegi buñ dee xool ci mbir yooyu ay risque naturel ak yooyu
moom mooy ay mbirum ay inondation ak mooy crue am na. waaw parce que fleuve bi dafa débordé parce que dafa taw bu metti gaa ñi inondé. wala am na même mbirum mbas mi sax mën nañ ko dugal ci risque boobu. mbas mi. waaw parce que pandémie la. alors boo jëlee risque technologie nag mooy yi nga xamante ni mooy faral di am ci industrie yi. usines yeeg yooyu. alors yooyu bu amee dafa ci am yu nga xamante ni dañ koy sas exploitant bi. waaw parce que yow balaa ngay mën a tàmbali. da nga fa am ay kayit yu bëri yooyu war a bind daal. c'est-à-dire di nga mën a def say étude d'impact def say étude de danger. waaw boo ko bindee ba pare da nga koy jébbal autorité bi. donc muy préfet zone ba nga nekk. waaw donc préfet bi bu ko jàngee mën na xool yow en fonction sa entreprise. nu mu mel ci mbirum ñombe dangerosité bu mu mën a indi. waaw mun la yow kat il faut nga mën a def lu ñuy wax ay POI mooy plan opération interne. pour mën a gérer crise ëllëg. POI. voilà mën na la ko wax c'est-à-dire mën na la ne parce que yow sa entreprise li mu mën a indi ci njombe. dafa bëri. alors bu ko weesoo aussi préfet bi mën na gis ne yow sa njombe bu amee. parce que POI boobu mu lay wax nga def ko. dafa bëgg bu fekkee ni am na accident. waaw accident majeur. soo amee accident d'une manière générale et puis dañ ciy tànn accidentologie yi nga xamante ni ñoo gën a am maanaa. mu ni la yooyu fexeel ba bu amee bu mu génn. sa périmètre entreprise. alors bu naree génn nag sa périmètre entreprise. waaw préfet bi ci boppam dafay def beneen plan bu ñuy wax PPI. am na bu ko naree law sax ñu dem ba indi plan ORSEC. ci catastrophe. waaw. est-ce que xam nga fi may waxee. oui ñu ngi comprendre. voilà loolu la léegi nag bu ñu ñëwee ci POI bi moom entreprise bi mooy def ci étude de danger am. wala si étude impact environnemental non bu dee POI moom ci étude de danger bi la koy jëlee. mooy dem xool yi scénario yi nga xamante ni. mën na indi problème. mu ni problème yi damay seet naka laa koy mën a. defee ba nga xamante ni bés bu amee. du masalaw ba génn bay sonal population yi. voilà te dinaa def tout ba nga xamante ni. sama liggéeyukaay. waaw kenn du fi gaañu. parce que l'exploitant mooy le chef d'entreprise dafa am responsabilité bu ñu ko dénk. mooy que ni dañ ko ne bu problème amee nit waru fi gaañu. voilà dañ ko ne bu problème amee c'est-à-dire il a une obligation de résultat pas obligation de moyen dañ ko naan bëgguñu ko dee ci usine. waaw bu dee amee rek problème am na. waaw voilà grosso modo donc ci tënk daal. yooyu la mais pour ñu mën a xam beneen affaire ci mbirum risque. parce que Sénégal bind na ay kayit yu bëri ci mbirum gestion des risques. mais risque daal d'une manière générale li ci am solo. waaw mooy ñu mën a xam phénomène bi koy indi. waaw phénomène bi naka lay amee. di ko mën a xool di ko saytu. waaw. di mën a aar def li ñuy wax prévention. mais justement ñu foofu la ñu bëgg est-ce que jumtukaay yëpp ngi fii pour que ñu mën a nit ñi di def prévention boobu parce que tamit mën nañu egg ci ay jéey yoo xam ni mën na jéggi dayoo. alors xam nga prévention nekkul lu nga xamante ni. dafa doon lu diis. prévention diisul. alors bu ñu ko doon jël ci mbas mi quoi. parce que mbas mi risque naturel la pandémie la. waaw bu ñu leen nee prévention mooy. moo li ñuy wax geste barrière wala comportement barrière man sama wàllu boppam comportement barrière laa koy tudde ci mbirum prévention moo doon dem sax pa ni ci biir école yi ci mbirum mbas mi waaw dinañ jël les élèves def leen ay relais communautaires par exemple loolu prévention la xam nga loolu jafewul def ba nga xamante ni tey tous les matins pendant 30 minutes ci biir classe bi muy école primaire di lycée di université enseignant bi jël 30 minutes éducation civique jàngal xale yi lan mooy comportement barrière par exemple wax leen rek ni attaaya supposons attaaya na ku nekk indi taasu boppam. waaw wala gargot yi léegi na ku nekk indi plate à jeter. te amatul toog pour lekk. voilà loolu prévention xam nga loolu. bind la wax la nekk lu xam ne dafa diis. dëgg la absolument tey boo demee ci usine biirum prévention mooy soo jëloon par exemple usine bu mag. dañ la naan prévention kenn warul tox ci biir usine bi. mais loolu jafewul. waaw absolument ba pare nag jàngal nit ñi. waaw parce que sensibilisation xam nga éducation nationale damay wax ni. du lu ñuy jàngal nit ñi xam-xam nii rek pour nga mën a ay calculer def yu gën xamul mais dañ lay jàngal àdduna ci yoon. éducation nationale. et au niveau des écoles. et dafa am solo école primaire. comme lycée. on doit apprendre aux élèves lan mooy risque naturel. waaw.
yow yaa ngi dëkk ci benn zone bu nga xamante ni mën ngeen impacter usine ñëw di fa taxaw. mais si tu n'es pas sensibilisé. dëgg la tey doo mën a taxaw teg sa veto ne usine bi waru fi nekk. parce que xamoo. mais ku xamul. c'est vrai mooy comme maa ngi leen di dégg sànq ba léegi ngeen di wax ñiy transporter hydrocarbures ak yooyu. te xam nga transport marchandise dangereuse dañ ko réglementé. dans le monde. dañ ko réglementé ba nga xam ne sax Nations Unies sax moo koy gérer. avec les codes UN ak yooyu. mais loolu yow su fekkee ni chauffeur bi koy dawal sensibiliser wuñ ko ci li muy yore. waaw c'est vrai nu muy demee. dëgg la éducation dafa am maanaam. dëgg la éducation mooy di sensibiliser nit ñi. absolument aussi bien les populations. dëgg la. à travers les écoles et on a de très bons relais communautaires ce sont les élèves ce sont les étudiants. waay am na ci solo. et dafa am solo. jërëjëf te beneen bi ci am solo aussi tamit. dans la gestion des risques. mooy l'aménagement et l'urbanisme. waaw. daf ci am solo parce que. usine buy indi njombe bu mag. warul mën a jege ay dëkkuwaay. ça c'est vrai. soit dëkkuwaay day taxu. ba moom mu taxu. dëgg la. dañ koy utiliser nag xool ban moo ci gën a yomb. beneen bi ci topp ci usine. dafa war a def li ñuy wax analyse de vulnérabilité. di def réduction de vulnérabilité et réduction de vulnérabilité boobu. dafay tax que l'entreprise puisse être résiliente. absolument mooy que ni suba. am naa catastrophe. je pourrais faire face à cela. très bien parce que simplement j'ai mis en place les moyens et les politiques. yaa ngi dégg teg naa jumtukaay yu nga xamante ni yëpp. dinaa mën xeex ak. problème bi nar a am. très bien bi ci topp aussi mooy anticiper crise. parce que crise day am. voilà dans une entreprise da ngay anticiper. merci ba pare nag. wéeru nag sur les retours d'expérience yi am. absolument partout dans le monde. voilà grosso modo voilà. allo oui. waaw ñu ngi lay dégg waaw. yéen a ngi may dégg. donc voilà donc point yooyu daal laa mënoon andi man. sur les risques majeurs. jërëjëf d'une manière générale. jërëjëf comme contribution quoi. d'accord ñu ngi lay gërëm sant ci intervention boobu kon mbokk moomu muy dugg kon ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 bu nekkee am na keneen ku nekk ci ligne ñu daal di koy dalal asalaamaaleykum. allo asalaam kon ki ñu doon jël keneen ki jaatuwul ñu xaar rek keneen ci 88 628 98 98 bu nekk am na ku nekk ci ligne bi ñu daal di koy dalal sur seen rajo Sud FM 98.5 dafa mel na am na ku nekk ci ligne bi ne ñu daal di dalal asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ñu ngi lay nuyu waaw kooku. tey de génn nga foo xamante ni. waaw. kéemaan na de. yéeme na de. waaw nuyu naa la nuyu. auditeurs yëpp. ñu ngi lay fay rafetlu xalaat yi fi jaar. di nuyu de passage mon ami mon frère El Hadj Bool ak ñi nga xam ñëpp di déglu xam naa daal tey moom xam-xam génn na. waaw. li ngay waxtaane mooy gestion des catastrophes naturelles. waaw. catastrophe naturelle nag buñ ko yemale rek ci gaz ak pétrole. waaw. auditeurs yu bëri wax nañ ko sécheresse ci catastrophe naturelle la bokk. inondation ci catastrophe naturelle la bokk. li ñu tuddee période agricole ci catastrophe naturelle la bokk. feebar bi bi dal des fois jur gi ba nuy dee ba di ne ci catastrophe naturelle la bokk. crise au site économique yi ci catastrophe naturelle la bokk. des fois sax mu am ay conflit dégg nga comme temps yi li xew diggante baykat yi ak sàmm kay ñu tuddee des conflits civils. loolu aussi ci catastrophe naturelle la bokk. kon nag Sénégal am na lu bëri loo xamante ni jot na ci waaj boppam. te ndax catastrophe heure bu duggee cim réew rek li muy indi mooy dana rey bakkan yu bëri dana tëdd. waaw te lu bëri aussi dana yàqu ci ci économie Sénégal. dëgg la. waaw am na lu mel ne FAO am na en collaboration ak Sénégal am na lu bëri loo xamante ni def nañ ko ci. gestion de certaines yenn catastrophes yi. waaw. Sénégal am nañ aussi lu mel ne PNUD. taxaw nañ ci lu mel ne ay ORSEC pour ay mënd bu amee yu demee yooyu yëpp. daanaka Sénégal prévoir na mais taxul mu doy. ndax yow mooy lii ngay waxtaane tey ci pétrole ak gaz yi Moussa da nga rappelé wu rek boo liiroon tey seen Sud Quotidien. bu 8 novembre 2011. defoon ngeen ci gestion des risques pétroliers et gaziers. temps boobu ñu tuddee loon les assureurs. ñoo doon démarcher les parlementaires. pour ñu ne nan jéem a def de nouvelles dispositions. dans le code. pour permettre une bonne garantie des risques relatifs au pétrole et au gaz. kon xam nga ne gars yaa ngi xalaat. waaw. ñu ngi xalaat xoolal le 8 novembre vous avez évoqué ce problème bii ngeen di wax. ngeen bind ko ci Sud Quotidien. 2018. dëgg la. kon lii ñu ngi gouverner c'est prévoir mais aussi nit ñi ñu ngi prévoir ci lu bëri. kon ñu ngi prévoir post pétrole gaz bi. bi ko président di teg. pour peut-être cas yu mel nii la woon.
dem nañ ba tële fay institut yoo xamante ni national pour permettre nit ñi ñu dugg fi mën a intégrer pour def ay formation mais doyut. ndax wax naa fii Sénégal bu ñu demee ba ñu ne doomu président bloqué na ci benn immeuble lakk am fa. ñi fi nekk mënuñu koo fay defe naa pour ñu fay benn puits de gaz ci espace bu ndaw. dafa jafe. waaw yéeme na de. xaaye wax na la ko gis nga Koweït plus de 700 et quelques puits de pétrole tàkk nañ fa. ñaata at lañ jël pour fay ko. waaye lu mu ci mënti doon puits de gaz yooyu fu leen teg. waaw. am na sa auditeur bu fa dëkk wax dëkk Gadiaga génn na. mais ñoom lan ci au retour lan ci bénéficié wu loolu c'est foofu mooy problème bi. waaw problème aussi. loolu mooy problème bi. beneen problème bi mooy risques yi aussi pour éviter ko. Sénégal waajal. waaw ay nitam parce que xam nga réew. dëgg la c'est bien beau d'avoir de très bonnes ressources minières, de ressources pétrolières et gazières, mais si on n'a pas une matière grise, si on n'a pas une ressource humaine, ça ne sert à rien. waaw bu ko mën a gérer. te loolu moo ñu dal. gis nga le ministre même bi mu fi doonee le ministre Makhtar Cissé bi mu fi nekkee le 11 septembre. demoon na tey ñii di fay ñii ñu def américains yi ñu jël muy Haliburton. pour ñu fay puits de gaz yi rappelle-toi le 11 septembre. le ministre Makhtar Cissé bi mu nekkee ministre du pétrole et du gaz defoon na fa visite. ci seen école boobu. doon seet y a 20 Sénégalais yoo xamante ni ñu ngi woon foofu y compris cinq femmes xaw ma 10 femmes. yoo xam ne léegi ñu ngi préparé seen bopp di waajal nekk ci école de formation yi. pour lu mel nii bu amee ak gestion pétrole et gaz ñu mën leen ci intégrer loolu nag. lan war a yokk. lan war a yokk. xam nga 20 Sénégalais yoo xamante ni ñu ngi Haliburton ci école de formation bi ñu leen di former. pour lu mel ni ñu dafa tuuti par rapport ak dégg nga maam plus de 16 millions xaw ma 18 millions d'habitants. dëgg la. kon état bi li mu war a def mooy école de formation nañ ko renforcer. au lieu de faire recours aux Américains ou bien aux Français. quand il y a incendie. lu xew bu am lakk amee. tant que français yi ñëwul du mën a fay. waaw te bu kii bi duggee nu mu tuddati bu jihadistes yi duggee tant que français yi ñëwul duñ fi génn. su prix de pétrole yi lakkee. tant que les Américains ne rentrent pas loolu aussi. fii ñu toll nañ ci góorgóorlu ba lu mel noonu bu mënul ñàkk it mu wàññeeku. dëgg la mu wàññeeku il faut des écoles de formation. nit ñi aussi dem jàngi dugg ci loolu. heureusement que y a des Sénégalais qui sont dans certaines écoles de formation. mais ñu gën leen a sensibiliser kon de travail de sensibilisation yi. bañ a yemale aussi mbir mi rek ci pétrole ak gaz. bu ko ci bañ a yemale rek. dëgg la catastrophe yi dafa ci la bokk. inondation bi gis nga bin ci génne ni mu demee. loolu yëpp ci la bokk. xeex bii di am ci diggante sàmm yeeg pël yi muy guerre conflit civil yooyu ci la bokk ñu koy xool nu ngi koy éviter lii ngay def daal bu ñu ko dee def di waxtaane réew mi. waaw ku ci nekk loo xam wax ci gouvernement yi di ñuy bàyyi xel ñuy wax di ci jël li ci am solo mu koy capté. Sénégal développement na processus la mënuñu tëb rek benn gouvernement ñëw fi rek. ne dañuy rek leen doo yëpp. loolu mënul nekk. dëgg la ndax ku dee bàyyi mébét. su ko dee wax ni di xalaat nànk-nànk mën naa mu nee ba ci kanam. peut-être ci kanam a kanam yàlla mën na ñoo defal sutura Alaaji Moussa. jërëjëf man de sama xalaat bu gàtt loolu laa ci ñoo ngi lay gërëm sant si intervention bi am na solo kon nag ci gestion des risques catastrophes ni ki mel ak yooyu yëpp kon nag dégg ngeen mbokk yi loolu moo doon tey li ñu leen indiloon ci waxtaan lu doon sabab bi xam ngeen ko dëgg la mooy li jëm ci wàllu la ñuy gis léeg-léeg ci jéye te léeg-léeg daal pour faire face léeg-léeg mu doon problème ci ñenn ñi nga xam daanaka ñoo nga dëgg la léeg-léeg sax ñu am ay yenn xeetu lakk yoo xam ni day xaw a jéggi day lool ci ñenn ñi nga xam ne daanaka si yoo xam ne daanaka dafa bees ci ñun nuy Sénégal di waajalee boppam dégg nga ñii seen xel maa ci jëm ci fànn woowu ñu ngi ciy wax nañ si ca nañu war a organiser woo li jëm ci wàllu sécurité bi bu nekkee ñooñu taxaw nañu bëgg nañoo ñëw nu ñuy defee ak nañ ko war a sampee nañ ko war a organiser sécurité beeg yooyu yëpp gestion pour rek réduire li nga xam ne nag moo di risque donc de catastrophe ak yooyu yëpp yi nga xam daanaka daal bu amee du bàyyi kenn ba tax ni moo doon sabab bi tey ñu leen gërëm di leen sant incha allah si ñëpp ñi nga xam ni bokk nañu ci waxtaan wi partage ak ñun li nga xam ni moo di seen expérience ak tamit seen i xam-xam pour rek Sénégal jëm kanam ba samedi bii di ñëw ci beneen waxtaan sur seen rajo jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo jërë ngeen jëf di leen dig daje incha allah ci samedi bii di ñëw.